bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi ñu fas yéene ñëw ngir firi téere bu am solo te mooy muxtasar ñu gën koo miine ci al axdariyu ñenn ñi di ko wax laxdariyu. téereb laxdariyu moom la ñu fas yéene firi ci wolof insha allahu ba bépp jullit boo xam ne xam sa diine yitteel na la rawatina kuy doog a tàmbali su ko dégloo mën a xam lu bare bare ci wàllu diineem rawatina lu aju ci wàllum laab ak lu aju ci wàllum julli. balaa ñuy ñëw nag ci firi téere bi dañuy wax aslëf ci ki nga xam ne moom moo bind téere bi ak lenn ci ay jaar-jaaram. téere Laxdari yu ko bind mi ngi tudd Abdurrahman ñu ko daan dàkkantale Abu Zaydin. kon Abu Zaydin Abdurrahman moom moo bind téere bi waajuram bu góor nekk Cheikh Mouhamad as-Saghir al Akhdari. moom Cheikh Abdurrahman mi bind téere bi mi ngi gane àdduna ci atum 920 ci gàddaay gi di tolloog atum 1514 ci milaadi mi atum tubaab. ak génnu addunaam nag boroom xam-xam yi woote nañ ci at mi ndax am na ñu ne moom fanweeri at ak ñett rek la dund ba tax ñu ne mi ngi faatu ci atum 953 ci gàddaay gi waaye am na ñu ne nag dund na ba atum 983 di tolloog atum 1577 ci miladiya. moom Cheikh Abdourahman mi ngi dëkkoon ci benn gox buñ daan wax Azab nekkoon ci Algérie dëkkoon ci benn dëkk bu ñuy wax Bantios nga xam ne soriwul lool dëkk bu ñuy wax Baskara mi ngi ko soree fanweeri kilomètre foofee ci Algérie. foofee itam ci Bantios fa la ab xabroom nekk foofa lañ ko denc foofee itam la ab zawiyaam nekk. Cheikh Abdourahman nekkoon ku bari xam-xam lool waaye nekkoon tam ku dëddu àdduna nekkoon tam ku mën a jaamu yàlla. nekkoon koo xam ne adib la woon waaye bindkat la woon waaye itam sha'ir la woon maanaam dana way ci arab. nekk koo xam ne lim jeexal dundam gi mooy di jàngal nit ñi xeeti xam-xam yu bari ak di naafila guddi yi ak di taalif. bind na ay téere yu baree bari mën nañ cee tudd lu mel ne as-Sullam nga xam ne mi ngi ciy jàngale xam-xamu mantiq. bind na tam ab téere bu tudd al-Jawahirul Maknun nga xam ne moom itam xam-xamu bayaan la ciy jàngale. bind na it téere bu tudd ad-Durratul Bayda fi ilmi al-fara'id wal xisaab nga xam ne xam-xamu miiraas ak calcul la ciy jàngale. bind na it téere bu tudd al-Manzuma al-Qudsiya ak beneen téere bu tudd as-Siraj nga xam ne moom itam xam-xamu biddew yi la ciy jàngale. ak téere bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a firi te mooy al-Akhdariyu. téere boobu nga xam ne bind na ko di ci jàng xam-xamu mantiq di as-Sullam am gu am solo moo tax ba ci atum 1921 la benn tubaab traduire ko ci français tubaab bu tuddoon Lucian moom moo traduire téere boobu di as-Sullam nga xam ne Cheikh Abdourahman moo ko bind. moom Cheikh Abdourahman borom xam-xam yi dañoo wuute ci ndax amoon na soxna ak ci doom wala déet waaye kenn ci bindkat yi saxal na ne moom amoon na soxna ba ami doom ndax mi ngi sukkandikoo ci benn document boo xam ne benn tribunal bu doon àtte ak njabootam ak ñeneen ba jox leen dëgg ba jox njabootam dëgg bind benn article wane ne daal lii ñu doon xëccoo njabootuk Cheikh Abdourahman al Akhdari ñoom ñoo am dëgg. loolu mi ngi amoon ci atum 21 février 1915 kon loolu firnde la ci ne moom amoon na soxna ba am ay doom. téere bii nga xam ne moom la ñuy bëgg a firi muy al Akhdari yu bokk na ci taalifam yi ëpp solo yi gën a barkeel ba tax fu bare ci adduna bi ñu ngi ko fay jàngale ak di ko fa firi ba firi ko itam ci ay làkk yu wuute ci làkk ci adduna bi. am na itam boroom xam-xam yu bare bari yoo xam ne bind nañ ay téere di ci leeral Laxdari yu bii mën nañ cee tudd téere ba tudd Minahul Adi fi sharhi kitaabil Akhdari nga xam ne ku ñu wax Muhammad ibn Muhammad Salim ash-Shanqiti moo ko bind. am na itam téere ba tudd Hidayatul Mutaabid as-Salik sharh Mukhtasar al-Akhdari fi mazhabi imam Malik nga xam ne ku ñu wax Salih Abdus Sami al-Azhari moom moo ko bind. am na itam téere bu ñuy wax Hallul Masail fi sharh Mukhtasar al-Akhdari bid-Dalail nga xam ne téere bi taxu koo gudd lool waaye moom itam dafay leeral Laxdari yu bii te ku ñuy wax Alhaaji Saad ibn Omar ibn Saïd al-Fouti
bindi ko. am na itam téere bu ñuy wax alfalaqul bahi ala sharh nazm al akhdari te ko ñuy wax Cheikh Mouhamad ibn Mahfouz bindi ko. am na itam téere boo xam ne ay way la ay wayi arab la yoo xam ne ki ko way dafa jël buntu bi nga xam ne moom la Cheikh Abdourahman jagleel sahwu ci julli maanaam ku juum ci julli noo koy defaree baabu sahwi boobu la jël way ko tudde ko al abqari fi xukmi sahwi al akhdari ki ko bind mooy Abu Abdallah Muhammad ibn Ab at-Tawati. am na itam benn sarxa bu yaatu bu am solo boo xam ne mi ngi tudd al miskul azfari fi sharhi wa adillati muxtasar al akhdari te ku ñuy wax Abu Suleyman al Muxtar ibn al Arabi al Jazairi moom itam bindi ko ak yeneen sarx yoo xam ne bokkul ak yooyu. kon loolu lépp day gën a firndeel am gu mu am solo moom téere bii. ba tey fii ci biir réew mi itam ñu bare bare miin nañ téere bi tudd al jawharun nafis fi aqdi nasr al akhdari rais te Cheikh Ahmadou Bamba bind ko nga xam ne moom itam da ci doon wayaat téeram laxdari yu ndax laxdari dañ ko bind mu nekk wesar Cheikh Ahmadou Bamba nag bind al jawharun nafis daal ci way laxdari yu boobu. kon loolu lépp ba tey di gën a firndeel am solo goo xam ne téere bi am na solo ak barkeel goo xam ne téere bi barkeel na ko. moom Cheikh Abdourahman téere yu bare bare yu mu bind sax sarx na ko lu ci mel ne sunna boobu ñu waxoon sànq ak jawahirul maknun ak duratul bayda téere yooyu yëpp bi nga ko bindee ba noppi dafa bind yeneen téere di ko sarx di ko leeral kon lépp di wane ak géejam ci wàllu xam-xam. moom téere bi itam barkeel gum barkeel tax na ba fu ne ña ngi ko fay jàngale ci adduna bi di ko jàngale ci ay làkk yu wuute fii ci réew mi itam ci Sénégal bu njëkkoon moom la mag ñi daan dalale kuy tàmbalee jàng sa diine wala bokkoon ci téere yi ñu daan tàmbalee jàngal gone yi ngir ñu xam seen diine. mu téere boo xam ne itam boroom leer na ci biir lu bare bare ci ay atte yu aju ci wàllum laab ak yu aju ci wàllum julli rawatina ku jum ci julli noo koy defaree nga xam ne da ko wutal ab buntu spécial boo xam ne na mu ko fa détaillé ak na mu ko fa leerale ñeewaa na nga gis ko ci beneen téere. kon incha allahu téere boobu moom lañ bëgg a firi di ñaan képp koo xam ne audio yi agsi na ci yow soo ko mënee àggale ci ñeneen ndax ñu mën cee jariñu ndax tuyaaba ji gën a yaatu. su ko defee yoon bi nga xam ne moom la ñu jaar ci njàngale mi mooy danañ liir texte bi bind bu nekk buñ koy jàng danañ liir texte bi ba mu àgg buñ noppee firi ko baat par baat buñ noppee daal di wax maanaam tënk maanaam ba nga xam ne ku koy déglu dana mën a jàpp la mu bëgg a wax. yenn atte itam yi nga xam ne Cheikh Abdourahman tudd na ko ci téere bi danañ ko andil ay adilla ay tegtal ci alquran wala ci sunna wala ci ijma. du ñàkk itam léeg-léeg yenn atte wala boog ay benn atte yoo xam ne Cheikh Abdourahman tudd na ko te yooye mu am ak wuute ci diggante borom xam-xam yi bokk ci ngirum Malik yooyu itam du ñàkk léeg-léeg ñu junj ko ngir gën a yaatal. ba tey itam comme borom téere bi moom dafa bokkoon ci ngirum imam Malik ba noppi itam téere bi mu tare ko ci ngirum Malik suñ koy firi dañuy tënku ci ngir moomu atte yiñ ci jàngale yëpp dañuy tënku ci ngirum Malik. loolu léeg-léeg xanaa ay benn atte yoo xam buñ ca accès ba wax li borom téere wax ba noppi danañ wax xëy na gis-gisu yeneen borom xam-xam yi yeneen mazahib yi lépp ngir ubbi buntu gëstu ak buntu xam-xam. kon noonu lañ ko fas yéene doxalee incha allah di ko def par ay bind ba keroog muy jeex su ko defee kon ñu taxaw fii ci audio bu njëkk bi daal di ñëw ak yéen ci benn audio nag tàmbali téere bi. bismillah kon ñu ñëw ci tàmbali téere bi Laxdari yu borom téere bi mi ngi tàmbalee téere bi ci bismillahi rahmani rahim mooy dafa tudd turu yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ci di yërëme ci àdduna ak ci àllaaxira mu ne alhamdu lillahi rabbil alamin alhamdu xëyta cant yëpp lillahi ñeel na yàlla rabbil alamin mi nga xam ne moom mooy borom mbindeef yi alamin al alamin mooy lépp lu dul yàlla rek lépp lu dul yàlla yàlla la moom. li tax mu tàmbalee téere bi ci alhamdulillahi rabbil alamin ndax dafa am xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne mépp mbir mu am solo te tàmbalee wuñ ko ci sant yàlla muy alhamdulillah mbir moomee day mbir mu ràgg la mbir muy dagg la mbir mu ñàkk barke lay doon. loolu moom moo tax ngeen gis bindkat yu bare bare bu ñuy bind dañuy tàmbalee seen wax ci alhamdulillahi rabbil alamin ba ci suñu imaam yi bu ñuy xutba ci jumaa yi dañuy tàmbalee xutba yi alhamdulillahi rabbil alamin ngir sant yàlla ak bàkk ko. loolu moo tax itam borom téere bi tàmbalee téere bi ci alhamdulillahi rabbil alamin gis ngeen ci alquran ay saar yoo xam ne mi ngi tàmbalee alhamdulillah.
ginnaaw bi nga xamee ne sant na yàlla ba noppi nag mu teg ci julli ci yonente bi wax wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad. wasalaatu mooy jullig yàlla wasalaamu ak sëlmalam te jullig yàlla moom moo yërmandeem rek sëlmalam tam mooy jàmmam yooyu ñaar yàlla nekk ci ala sayidina ci suñu sang ba muhammadin muhammad xaatamin nabiin ka nga xam ne moom mujj ci ñi yàlla doon yónni wala moom mujj ci ñi yàlla doon waxyu moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy yonente bi yàlla mujje yónni te loolu képp kuy ab jullit da ko war a gëm ndax ku weddi loolu rek day génn ci lislaam ndax yàlla moo ko saxal ci alquran wax na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy xaatamin nabiin moom mujj ci ñi yàlla doon waxyu li tax mu wax nabiin mooy nabi mooy ku yàlla waxyu rek bu dee mursal nag mooy ku yàlla waxyu ba noppi digal ko mu jot li ko yàlla yónni waaye képp koo xam ne mursal nga moom faaw da ngay nekk nabi ba noppi kon bu ne yonente bi moom mooy xaatami nabiin kon mursaliin yi moom da leen jëllale kon mboolem ñi yàlla masa wax yu rek moo xam ñi mu digal ñu jottali ak ñi mu digalu ñu jottali ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo leen mujj kon ginnaaw yonente bi amul kenn ku yàlla di wax yooti amul kenn tam ku yàlla di yónneeti te loolu jullit bi da ko war a gëm wa imaamil mursaliin maa ngi julli itam wala boog maa ngi ñaan yërmande yàlla ak jàmmam yàlla nekk ci yonte boobu nga xam ne moom mooy imaamil mursaliin maanaam mooy njiitul mboolem ñi yàlla masa yónni seen njiit mooy seen royukaay moom mooy seen royukaay kon borom téere bi tàmbalee ne ab téereem ci sant yàlla ginnaaw ba tam mu julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam saxal it ne moom mujj ci ñi yàlla doon yónni te itam moom mooy njiitul mboolem ñi yàlla ma sa yónni julli ci yonte bi dafa nekk lu am solo ndax yàlla moo ko digle ci alquranul karim wax ne yàlla ak i malaikaam dañuy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen na ngeen julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam tey sëlmal ci moom loolu moo tax bindikat yu bàyyi di tàmbalee seeni wax ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw buñ santee yàlla boroom xam-xam yi dañuy wax ne julli ci yonte bi moom benn yoon ci dundu nit ki farata la waaye nag lu ca topp ca loolu moom loolu luñ sopp la waaye julli ci yonte bi moom lu bëree bëri ay njariñ la rawatina kuy bind mbaa ngay taalif mbaa ngay ñaan ndax moom yonte bi nee na képp ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci moom fukki yoon loolu xadis la bu wér boo xam ne imam Muslim nekk na ko kon ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Abdourahman sant na yàlla julli ci yonte bi nag mu tàmbali nag dëgg-dëgg téere bi daa lay wax ne awwalu maa yajibu alal mukallafi awwalu maa yajibu mooy li njëkk a war alal mukallafi ci mukallaf loola mooy tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ak ngëmam suñu waxee mukallaf ñi ngi ci jublu képp koo xam ne gis nga yenn ci màndarga yii bu dee góor la mu gént di sëy mbaa bu dee jigéen la mu gis mbaax mbaa mu ëmb wala bokk ñoom ñaar buñ saxee kawari naq yooyu yëpp bu amee loolu day wane ne ñooñu nekk nañ mukallaf maanaam majeur nañ at tey lislaam yi tàmbali ne di gàllu seen kaw bu fekkente yooyu yëpp benn feeñu ci nag borom xam-xam wutal nañ ko ay at su dee jumhurul ulama li ëpp ci borom xam-xam dañ ne fukki at ak juróom kooku xas ba am rek kooku majeur na te seen tegtal mooy xadis boo xam ne Abdullah ibn Omar nettali na ko wax ne ci xareb Uhud dama jóg bëgg a bokk ci xare bi fekk boobu maa ngi am fukki at ak ñeent yonente bi ne ma toogal ndax gone nga mu ne ca déwén sara ba ñuy xare Xandaq ma jógaat bëgg a bokk ci xare bi fekk maa ngi am fukki at ak juróom yonente bi bàyyi ma loolu ci de jumhurul fuqaha tegtaloo ci nekkoon ku am fukki at ak juróom rek kooku mukallaf la mboolem atte lislaam yépp day gàll ci kawam te su ko defut day am bàkkaar waaye nag bu dee ci ngiru imam Malik moom dañu ne fukki at ak juróom-ñett moom mooy at yi nga xam ne ku ko am ci ngay doog a nekk mukallaf loolu nag mooy bu fekkente ne mandarga yi ñu njëkkoon wax feeñut waaye mandarga yi moom bu xasee feeñ at yoo mën a am rek léegi dañuy jàpp ne mukallaf nga kon nee na li njëkk war ci mukallaf mooy mu wéral ngëmam mooy mu gëm yàlla dëgg gëm waaye itam gëm yi nga xam ne moom la yàlla santaane ñu gëm ko te mooy yonente yi mu gëm ne yàlla moo leen yónni gëm itam malaaka yi gëm itam
téere yàlla wàccee gëm itam bis penc waaye gëm itam dogalub yàlla bi ci yiw yi mooy yu neex yi ak yu naqare yi yooyu yëpp ginnaaw ba mu gëmee ne yàlla ku am la te kuy dund la te du faatu ba mukk kon loolu mooy li njëkk a war ci mukallaf mu nekk mu gëm ko. wax gi mu wax ne li njëkk a war mukallaf mooy mu wéral ngëmam loola lu wér la ndax ngëm yàlla moom mooy jiitu. ngëm yàlla nag suñ ko waxee mooy loo xam ne dafay nekk ci ab xol nit ki dem di ko saxaat ci aw làmmiñam ba noppi itam di ko jëfe ci ay cëram kon yooyu ñu waxoon sànq mooy gëm yàlla ak yonentam ak malaayika yi ak téere yi ak bis penc yi ak dogalub yàlla bi loolu dafa am bis boo xam ne Jibril moo ñëw am melaw doomu aadama laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lan mooy iman lan mooy ngëm mu ne ko xanaa nga gëm yàlla gëm malaayika yi gëm téere yi gëm yonente yi gëm bis bu mujj ba mu yawmal xiyaam gëm dogalu yàlla yi kon loolu moom moo war mukallaf mu nekk mu gëm ko. boroom xam-xam yi nag wute nañ ci gëmu koo xam ne moom dafay taqlid rek maanaam dafay roy daa judd daal fekk ay waajuram gëm rek mu judduwaale noonu di roy itam la gën a wér moom mooy ak ngëmam wér na kon bépp mukallaf bu nekk la njëkk war ci yow mooy nga gëm ne yàlla moom ku am la ku dund la koo xam ne du faatu ba mukk te lépp lu am moo ko dogal gëm itam ne yàlla yonent yii moo leen yónni gëm itam ne téere yi moo ko wàccee ci ñoom gëm itam ne yawmal qiyaam luy ñëw la gëm itam ne malaaka yi ay ñu am lañu te yàlla moo leen bind ay jaam yàlla lañu waaye gëm itam ne lépp lu am yàlla moo ko dogal loolu yàlla mi ngi koy wax ci alquran fi muy wax naan laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin ba laaya bi jeex kon loolu mooy li njëkk a war mukallaf mu nekk kon li njëkk a war mukallaf mooy mu wéral nga moom googu mu ne summa maarifatu ginnaaw bu loolu jàllee nag mooy ginnaaw bu wéralee nga moom ba noppi nag la topp ci li ko war moom mooy maarifatu maa yuslihu bihi farda aynihi mooy maarifatu mu xam maa la nga xam ne yuslihu dina baaxal dina yewenal bihi ci moom loolee muy xam farda aynihi faratay jëmmam mukallaf ginnaaw boo xamee ne wéral na ngëmam ba noppi daa war ci moom mu xam li nga xam ne moom mooy baaxal ay farataam farata yi nga xam ne nag fardu ayni la fardu ayni mooy loo xam ne kenn mënu koo defal kenn ku nekk yaa ko war a defal sa bopp kon mukallaf bu nekk daa war a xam farata yooyu mu joxe ci ay misaal daa ne ka ahkaami solaati lu mel ne ki attey julli mukallaf mu nekk da ko war a xam ndax julli kenn mënu koo defal kenn mu teg ci wa taharati ak laab attey laab itam jul bu nekk rawatina mukallaf da ko war a xam ndax laab kenn mënu koo defal kenn te itam julli du baax lu dul ne laab da koo jiitu ba noppi mu teg ci wa siyaami ak koor julli bi itam war na ci moom mu xam attey koor nan la ñuy woore yan mooy faratay koor ak yan mooy yàq koor yooyu yëpp mukallaf mu nekk da ko war a xam te xam ne yàlla dafa yónni woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu jàngal ñu yii nuñ koy defee mu julli daal ne sallu kama ra'aytumuni usalli julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli waxaat ci benn xadis ne xuzu anni manasikakum na ngeen royee ci man seeni jaamu yàlla ñi may aje ñi may jullee ñi may woore lépp nañ koy defee noonu kon mukallaf bu nekk ginnaaw bu gëmee yàlla ba noppi war naa xam lu faratay julli xam lu faratay laab xam lu faratay koor ak génne azaka ak añ maak farate maa ngi ci jublu atte yi rek atte yi ci aju yëpp rek lu nekk nañ koy defee ak lan moo koy yàq ak su yàqoo nan lañ koy defare boroom xam-xam yi wuute nañ ci koo xam ne dafay jaamu yàlla rek te xàmmeewul farata yi ak sunna yi lan mooy ab atteem am ñu wax ne kooku ak jaamu yàlla am du baax am ñu wax ne ah kay dina baax waaye nag bu bàyyee farata moom jaamu yàlla ko du baax wax jooju mooy li gën a wér waaye nag li tax xam gi baax moom mooy ndax nee ñu boo bàyyee farata jaamu yàlla gi du baax te bu fekkee xàmmewoo jaamu yàlla gi da cay farata la cay sunna mën naa nga bàyyi farata sax te doo xam ne farata nga bàyyi loolu moo tax xam lu say farata ci jaamu yàlla gooy def gu nekk am solo lool. li tax borom téere bi tàmbalee ci ne li njëkk war mukallaf mooy mu wéral ngëmam ndax ngëm yàlla moo war a jiitu dafa mel ne ki ab fondation ci tabax
lépp lu waay def ci ak jaamu yàlla daa war a ngëm gu wér ba noppi. loolu moo tax ñi gëmul yàlla lu ñu mën a def ci lu baax yàlla du ko nangu. ngëm yàlla googu itam ñu xam ne dafay yokku te dafay wàññeeku. sax na ci alquran yàlla saxal ne ngëm yàlla day yokk lu mel ne fa muy wax naan li yazdaadu imaanam maa imaanihim ak wa zidnaahum hudan yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne day tekkale ne ngëm yàlla dafay yokk dafay wàññeeku. ba tey sax na ci sunna itam ay hadis yu bari yu wane ne ngëm yàlla dafay yokk dafay wàññeeku te ngëm yàlla li ko yokk nag mooy ay jaamu yàlla li koy wàññi nag mooy di mooy yàlla. loolu moo tax mu ne li njëkk wal mukallaf mooy mu wéral ngëmam. ginnaaw bu jàllee nag mu xam lu farata yi nga xam ne yàlla da ko gàll ci kawam te kenn mënu ko koo defal te mooy yooyu mu tudd lu mel ne attey julli ak attey laab ak attey koor. mu ne wa yajibu war na wala dina war ci moom mukallaf moomu alayhi ci moom mukallaf moomu an yuxaafida mu sàmmonteeg ala xududillahi ci ndigal yàlla yi ak i tereem. xududillahi mooy ndigal yàlla yi ak i tereem. ndigal yàlla yi mooy farata yi ak sunna yi ak yuñ sopp yi. ay tereem mooy yi nga xam ne dañ dafa xaraam mbaa ñu sib ko. yooyu yëpp mukallaf mu nekk dafa war a sàmmonteeg moom ba bañ koo jege. maanaam yi nga xam ne yàlla tere yiñ sib mbaa mu xaraam mukallaf mooy da ko war a sori. yàlla wax na ci alquran ne tilka xududullahi fala taqrabuha waxaat feneen ne wa tilka xududullahi wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsa. mooy daal yooyu nga xam ne mooy limite yàlla yi mooy yim tere te mooy yi xaraam ak yi sib yiñ sib képp koo xam ne yaa ngi koy jege xamal ne yaa ngi tooñ sa bopp te itam yaa ngi jégal sa bopp mbugal. am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla day dafa farataal ci yéen ay farata kon nag bu leen ko sànk nañ koy def. mu wut tam ay limite yu mu teg ne yii bu ko kenn weesu foofee itam bu leen ko weesu. mu araamal ci yéen itam ay mbir kon bu leen def yam xaraamal ci yéen. mu noppi itam ci ay mbir ngir yërëm leen waaye nag du ak fàtteem da leen a yërëm rek moo tax mu noppi te daanaka yooyu nag bu leen koy gëstu. loolu moo tax mu waxoon ne saa yu mu leen teree dara moom yonente moo ne saa yu mu leen teree dara na ngeen ko bàyyi te su mu leen dégla dara te na ngeen ko def seen kem kàttan. kon mukallaf bu nekk daa war ci moom mu sàmmonteeg ndigal yàlla di ko def kem kàttanam waaye di moytu ay tereem kem kàttanam. moo tax mu ne wa yajibu dina war ci moom mukallaf moomu alayhi ci moom an yuxaafida muy sàmm ala xududillahi ci ndigali yàlla yi ak i tereem mooy ci sharia yàlla ji. lim ci teg nag dafay ñëw ngir leeral rek li mu waxoon te mooy wa yaqifa muy taxaw moom mukallaf moomu inda amrihi ci ndigali yàlla yi. kon day leeral li mu waxoon rek ndax an yuxaafida ala xududillahi mooy an yaqifa inda amrihi mooy muy taxaw ci ndigali yàlla yi di ko def kem kàttanam. julli ak woor ak génn ak añ màkk yooyu nga xam ne ay faratal lépp lu mu ci war a def da ko war a def ndax bu ko deful rek ma ngay dugg ci xaajum ñaareel te mooy yàlla. mu ne wa nahyihi tey bàyyi ay tereem kon war na ci mukallaf mu nekk ginnaaw bu xamloo ay farataam ba noppi muy sàmmoonteeg ndigal yàlla ak tereem di def ay ndigalam waaye itam di bàyyi ay tereem ginnaaw bi nga xamee ne borom téere bi wax na li njëkk a war mukallaf dafa wax ci tàmbali téere bi nag ay war-war yu bari yu war mukallaf wax itam yu bari yuñ ko tere. mu bokk ci yi nga xam ne war na mukallaf mooy waya tuuba muy tuub war na ci mukallaf mu nekk muy tuub ilallaahi jëm ci yàlla subhanahu yàlla moom ma nga xam ne ku sell la te dañ koy soro lépp lu yellul ci moom. tuub mooy rëcc say bàkkaar te bàyyi ko dellu ca ginnaaw bañ koo defati dogu ci bañ koo defati. yàlla digle na fu bari ci alquran jullit ñi ñuy tuub. yonente bi itam sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay hadis yu bari yoo xam ne day wane solos tuub. yàlla mi ngi wax ci alquran naan walladina ida faalu fahisha aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaghfiru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. di tàgg ñi nga xam ne la saa yu defee aw ñaawteef dañuy delluwaat ci yàlla tuub seeni bàkkaar waaye itam nag mu wan ne
mu wax moom yàlla ne képp ku du tuub nag kooku day bokk ci ñi may tooñ gu metti wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam ne woon na yéen nit ñi dee leen tuubal seen boroom ndax man mii day doonte yàlla nee na jéggal na sama bàkkaar yu jëkk ak yu mujj waaye bis bu set dinaa tuub téeméeri yoon loolu nag la muy firndeel moom mooy solos tuub ab jullit daa war di tuub moo tax borom téere bi ne war na ci mukallaf muy tuubal yàlla war na ci moom muy tuubal yàlla qabla an yasqata njëkk yàlla di ko mere qabla an yasqata njëkk muy mer moom yàlla alayhi ci mukallaf moomu njëkk merum yàlla di tàbbi ci mukallaf mi mukallaf war na tuub ndax kuy def ay bàkkaar rek di dem te doo tuub da ngay dem a dem ba yàlla da lay mere te yàlla nag ku mere moom mbugalam mooy wàcc ci sa kaw yéema dem tam da lay sore bi mu diglee loolu ba noppi nag moo wax sàtti tuub ndax tuub itam nekkul rek nga ne yàlla ma yàlla jéggal yam ca te bu ëllëgee nga koy defaat wala boog fasoo ko yéenee bàyyi mbaa ngay bëgg a def dara naan yàlla ma ko yàlla jéggal te fekk defagoo ko nga xam ne kon li ngay def yaa ko tey boobu tuub taxul ñuy wax tuub dafa am ay charte loolu moo tax mu ne wa shurutu tawbati charte tuub nag yii may bëgg a wax la bu njëkk bi mooy an nadamu réccu ala ma faata ca la weesu charte bi njëkk ci tuub mooy la weesu lépp da nga koy réccu lool loo ko doon defee mag ñi dañ ko misaale ne tuub daal dafa mel ne ki jogg ci aw xal moom ba nga ci jógee rek ci saasi nga tegg sa tànk bu dee sa tànk ci joggi te itam soo xamal ne xal la doo ko def te it fa soo ko yéene defati loolu mooy tuub yonent bi fi nag ci ab xadis bu wér wax ne an nadamu tawba loolu xadis la boo xam ne imam ahmad ak ibnu maaja ak alxaakim ñëpp génne nañ ko kon tuub mooy nga réccu loolu moom mooy sart bi jiitu nga réccu la nga def ci ay bàkkaar ba noppi tam mu tiital la mu naqari la te it maanaam mu nekk loo xam ne daal réccu nga ko ba sa kanam yàlla sa diggante sa boroom loolu mooy sart bu njëkk bi ñaareel bi mooy wan niyatu ak yéene nga yéene allah yahuda ci mu bañ a dellu ila zanbin ci bàkkaar ba fii ma baqee ca la des alayhi ci moom mukallaf moomu min umrihi ci ak dundam ñaareel sart tuub moom mooy mukallaf daa war a yéene ne bàkkaar bii ma def te réccu ko ba noppi fas naa yéene moom li des sama dund dootuma ko defati loolu moom mooy sartum ñaareel bi waaye tuub ba noppi te sam xel na ci nga am yéene defaat ko loolu taxul ñuy wax tuub kon da nga yéene ne moom li des sama dund fasuma ko yéenee defati mukk ñetteel ba mooy wa an yatrukal mu bàyyi al maasiyata mooy yàlla ga fi saatiha ca saasa ca waxtu wa in kaana bu fekkee nekkoon ne mutalabbisan di làmboo te mooy di ko def rek biha ca mooy yàlla googee ñetteelu saatu tuub moom mooy bu fekkente ne bàkkaar bi mu tuub te réccun du ko defati mukk mi ngi ko doon def wala amoon na jumtukaay yoo xam ne bu daan def bàkkaar moom lay jëfandikoo na tàqale ko jumtukaay yooyee bu fekkee mi ngi ko doon def ci saasa itam na ko bàyyi ca saasa kon loolu moom mooy tax tuub gi wér waaye bokk na ci tuub itam bu fekkente ne am na ñoo tooñoon ci seen wàllu alal mbaa nga tooñ ci seen wàllu der nga tuub loolu bu dee der la moom ni nga koy tuub mais nga dem jéggulu leen balu leen bu fekkee alal la nag moom koo tooñoon ci alalam moom da nga koy delloo rek bu fa nekkee bu fa nekkul nga delloo ko ay ndonoom noonu la ñuy tuube kon ñett yooyu moom mooy saati tuub yi nga xam ne képp ko xam bëgg nga sa tuub yàlla nangu ko nga bëgg a tuub bu sell faaw daa war a daje ñu bàyyi xel ne bàkkaar yi ay façon la da ca am bàkkaar boo xam ne moom yàlla du ko baale mukk te mooy bàkkaar bu bokkaare yàlla kooku moom ku koy def da nga ko war a tuub bala ngaa faatu ndax boo xasee faatu tuuboo ko yàlla du ko jéggal mukk boo dajee ak moom ak bàkkaar yoo xam ne moom soo ko sa diggante ak sa borom la yàlla mën na la ko jéggal bu ko neexee tam mbugal la te yooyu mooy xàq yi nga xam ne dafa dox sa diggante ak sa borom ak bàkkaar yoo xam ne nag ba tey moom yoonu yàlla du ca nekk mooy xàqi sa diggante ak sa mbokkum nit moo xam da nga ko tooñ ci alalam mbaa da nga ko tooñ ci deram yooyu moom yoonu yàlla du ca nekk bu yowmal qiyaama yi ñaar la yàlla àtte su ko defee ku ca tooñ ñu jël aw yiwoom
ka tooñ ñu jël aw yiwam jox ko kam tooñ bu fekkente ne dem na ba ay yiwam jeex ñu jël bàkkaar yi kam tooñoon sëf ko moom loolu moo tax xàq yi mat di moytandiku mat tam di tuub balay faatoo ñëw te ni ñu koy tuub mooy ni ma waxoon sànq bu dee koo tooñ ci deram la nga dem jéggalu ko bu dee alalam la nga delloo ko alal ja bu fekkee gisatoo ko nga jox ko ay ndonoom bu fekkee xamutoo kenn ci ñoom mbaa lu bokk ci moom nga sarxe ko te yéene ko yool ba daa bokk ci tuub itam nit ki bu tuubee bàkkaar yi ba noppi mu góorgóor nag ci di def lu baax ndax yàlla mi ngi wax ci alquran naan wa man taaba wa amila saliha fa innahu yatuubu ila llahi mataaba képp ku tuub ba noppi di def lu baax yàlla ne kooku daal mooy ki nga xam ne moom mooy yaakaar ak njéggal ca yàlla kon képp ku tuub na farlu itam ci yokk ay jaamu yàllaam ndax mu mën a remplacer bàkkaar ya nga xam ne defoon na ko mu ne wala yaqula bu mu wax moom mukallaf xatta yahdiyani damay toog rek ba yàlla gindi ma man daal maa ngi def ay bàkkaar waaye nag du jar mooy tuub naa toog rek su ma yàlla gindee daal dinaa gindeeku ñene mukallaf bu mu wax loolu de loolu kenn war di ko wax ndax wax ko nax sa bopp la ndax suñu tey adduna yii rek mooy képp koo xam ne bëgg ngaa tukki dem fenn ñu laaj la ay kayit na ngay def ba lijjanti kayit yee ba dem déposé pour tukki fa nga bëgg a dem danga koy def képp ku ci xiif itam na ngay def ba lekk xam nga ko te doo toog rek naan damay toog ba yàlla suural ma képp ku manqué xaalis itam am aajo doo toog rek naan du ma liggéey damay toog rek ba yàlla wërsëgal ma képp ku ci feebar itam da nga dem faju ji doo toog rek naan damay toog ba yàlla wéral ma loolu moo tax itam képp ku ci def ay bàkkaar mbaa yu dul noonu bul na rek yàllaa moo ko rek damay toog ba mu gindi ma su ma gindee ma jub déedéet waaye dangaa war a def effort ndax yàlla kat wan na la yoon wu baax wan la yoon wu baaxut jox lam xel tam jox lam xel su ko defee kon loolu mooy li war mu kàllaf mooy daal mu jëfandikoo xel mi tey tuub bañ di wax damay toog rek ba yàlla gindi ma ndax nee na fa innahu loolu mooy toog rek di wax damay toog ba yàlla gindi ma fa innahu loolu min alaamati shaqaa'i daa bokk ci màndargam texee di loolu day wane ne kii ku nar a texee di la ku yàlla nar a mbugal la ndax moom yàlla xiiru ko ci tuub am xelam nekkul ci tuub kon seytaane moo koy jay ak bànnee xam kon fa innahu loolu min alaamati shaqaa'i daa bokk ci màndargam texee di wal xizlaani ak torox wala nga nag gecce mooy torox rek mooy sori yërmande yàlla wa tamsil basirati ak faruk leeruk xol mbaa gisub xol nee na di toog di wax rek ne du ma tuub damay bàyyi ba yàlla gindi ma rek kon ma jub loolu màndargam texeedi la waaye màndargam torox la waaye màndargam maanaam lana mu xol la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne mbugalum yàlla ñeel na ñi nga xam dañuy wéy ci ay bàkkaar te duñ ko tuub mukk duñ dellu ginnaaw te bàkkaar daa bokk ci li lëndëmal xolu nit ki day tax sax mu dem a dem ba xolam daanaka tëju ba ak leer du ci dugg ak njub du ci dugg te su boobaa rek jaamu yàlla da koy jafe am na xadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci Abu Hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit de saa yu defee bàkkaar day def benn tomb bu ñuul ci xolam bu fekkee tuub na yàlla effacé tomb boobu daa koy xaccaat ba mu weex mu ne bu delluwaatee def bàkkaar ba nag mu defar ab tomb bu ñuul ci xolam bu fekkee daa kon ne di ko def nag day dem ba tomb yu ñuul yi day bari ci xolam day dem ba day mujj xol ba day tëju daal ne loolu mooy li yàlla wax ci alquraan karim naan kalla barraana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun loolu mooy reñul xal bi yàlla nañu ci yàlla musal xol boo xam dafa dem ba tëju ba ak leer du ca duggati te itam boroom dootu sawar ci jaamu yàlla kon loolu lu mat di moo ca ndugala te la koy waral mooy toog rek ci def say mooy yàlla te bañ a tuub naan damay toog rek ba yàlla jubal ma mu teg ci ne waye ji bu war na itam dina war itam alayhi ci moom mukallaf moom ba léegi xifdu lisaanihi muy wattu aw làmmiñam mukallaf mu nekk war nay sàmm aw làmmiñam war na koy sàmm minal fahshaa'i ci wax ju ñaaw
wal munkari ak wax ju bon wal kalaam mbaa nga ne wal munkari ak luñ sib wal kalaamin qabihi ak wax ju bon kon mukallaf itam war na muy sàmm aw làmmiñam ci jëpp wax joo xam ne wax ju xaraam la jëpp wax joo xam ne wax ju xaraam la yàlla tere la war na ci sàmm aw làmmiñam waaye itam lépp luñ sib wala loo xam ne bu koy wax day am kersa mbaa am xelam rafetlu ko ci wax gi mbaa dégg gi rek nit da ci am kersa mbaa fu ñu ko waxee ñu ne déggal kooku lu mu wax loolu mukallaf war na cay sàmm aw làmmiñam war na cay sàmm aw làmmiñam waaye jëpp wax ju bon itam doonte sax xëy na loolu dëgg la waaye waxin wa ci boppam moo ñaaw te itam nit ñi dañ koy ñaawlu loolu itam ëpp nay wax ci mukallaf dañ koy joxe misaal lu mel ne ke li nga xam ne mooy dox diggante ñaari way dencante ci sëy loolu di ko wax saw làmmiñ di jaar ci digg ba dañ koy tere dañuy bëgg nga koy teggi ne di ko suturaal cëri doomu aadama itam lu mel ne ay sawukaayam mbaa ay demukaay wanakam loolu itam di ko wax di jaar ci digg ba loolu balaa bokk ci wax ju bon dañ koy suturaal lu dul nag xanaa ngay dem bay jàngale di koy wax koo xam ne xamul la nga bëgg wax su boobaa moom nga jaar ci digg ba wax ko ngir la nga koy jàngal mën a dugg ci boppam man koo xam waaye daal mukallaf mu nekk war nay sàmm aw làmmiñam ci jëpp wax joo xam ne wax ju bon la ak wax joo xam ne juñ sib la ak wax joo xam ne wax ju xaraam la wax ju xaraam nag bari na xam ngeen ne làmmiñ daa bokk ci li gën a mën a lor doomu aadama moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon benn saxaabe na ko na ngay fexee jàpp saw làmmiñ waxaat ne it ne jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne ay mbokk jullitam mucc nañ ci loxoom mucc itam ci làmmiñam benn bis itam doon dénk saxaaba yi di leen wax ay jëf yu baax yu bari ba yàgg mu ne leen xanaa du ngeen ñëw ma wax leen li nga xam ne moom daanaka ay yëpp ci moom la daje mbaa boog li nga xam ne yiw yu baax yëpp ci la ne ñu ne ko kay mu daal ne leen xanaa ngeen jàpp seen làmmiñ tëj di tëj seen giñ bañ di bari wax mbaa ngeen wax lu wax joo ñaaw mbaa wax ju amul njariñ ba ma waxee loolu benn saxaaba yi ne ko ndax li ñuy wax ci suñuy gimiñ dañ ñu koy jàppee dañ ñu koy xisaab yonent bi ne ko waaw yow lu la daal boobu Muaaz ibn Jabal la yonent ne ko Muaaz yow lu la daal daal ne ko xanaa xamoo ne ñi ëpp ci ñuy tàbbi safara ëllëg yawmal qiyaam la leen fa dugal moom mooy seen làmmiñ kon loolu lu doy war loo xam ne mat naa bàyyi xel kon mu kallaf ne sàmm aw làmmiñam ngir mucc ci ayu làmmiñ làmmiñ bokk na ci xadis yi tegtale ne wax ju ñaaw ak wax ju bon baaxut mooy xadis boo xam ne jël nañ ko ci Abdullah te imaam Abu Dawud génne ko ak Tirmisi mu ne yonent bi ne jullit dëgg-dëgg daal du nekk kuy xaste du nekk itam kuy saaga du nekk itam kuy teg ci der nit ñi lu ñaaw mbaa muy rëbboo mbaa muy ñaawu làmmiñ wax na it ci beneen xadis ne ki yées ci nit ñi yawmal qiyaam nga xam ne moo fa gën a torox gën fa ñàkk qiima mooy koo xam nit ñi dañ koy daw ngir làmmiñam wu ñaaw benn bis wax na soxnaam Aïcha ne ko Aïcha ndax xam ngeen wax ju bon moom bu doon góor la bu doon nit la góor gu ñaaw lay doon loolu lépp kon di tegtale wax ju bon ak wax ju ñaaw ni mu bone ak ni muy lor nit ki kon borom téere bi nee na war na ci mukallaf mu nekk muy sàmmi làmmiñam fii nag dafa tudd làmmiñ rek ndax li mu yées ci cër yi te gën a mën a lore ndax moom mooy wax lu amut moom mooy jëw moom mooy rambaaj moom mooy saaga moom mooy ŋàññi léeg-léeg moom mooy sikkal dara nit ñi mbaa muy sikkal yi fi jàmbur loolu moo tax waaye tekkiwut rek ne làmmiñ dong lañ war a sàmm cëri doomu aadama yëpp dañ ko war a sàmm ndax cër bu ci nekk rek yàlla dafa digal borom cër ba mu sàmm ko te ba yawmal qiyaama itam mu bàyyi xel ne cër yooyu yëpp dañuy wax ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala yàlla nee na ba yawmal qiyaama làmmiñ moom dama koy digal mu noppi du mën a lay su ko defee cër yi bu ci nekk di wax lam defoon kon loolu nit ko war na koy bàyyi xel sàmm kon mboolem cëram yëpp su bëggee mucc mu ne wa aymaani talaaxi bokk na ci li war mukallaf itam mooy mu sàmm aw làmmiñam ci ngiñi fase yi mooy di giñ ci fase moom mooy di ko fowe ak di wax ne daal man su ma defee nangam rek sama soxna xaraam na ma mbaa sama soxna bu defee nangam rek xaraam na ma fase naa ko
yooyu ay folo yoo xam ne ay xeetu ngéñ la ñuy giñ ci fas yoo xam ne dafa xaraam ci mukallaf bi mu koy def yàlla mi ngi wax ci alxuraan naan wala tattaxizu aayati llaahi huzuwa bu leen di jàppe aay yàlla yi muy ay mbóorante ay caaxaan ay fo te yonente bi tam sallallahu alayhi wasallam tere na loolu tere na ñuy giñ ci fase ak giñ ci wareel jaam yépp dañ koy aaya mukallaf bi kon loolu moo tax mu ne war na ci mukallaf itam mu sàmm aw làmmiñam bañ di giñ ci fase wantihaaril muslimi ak gëdd ab jullit war na ci mukallaf itam mu jàpp aw làmmiñam ci bañ a gëdd ab jullit gëdd itam dañ koo tere wa ihanatihi ak di doyadal ab jullit doyadal moo xam ci wax la moo xam itam ci jëf la lépp dafa xaraam ci mukallaf bi mu koy def mbokkum jullitam wa sabbihi ak xas ko xas wala ŋàññ wala saaga yooyu yëpp dañ koy aaye dafa xaraam ci nit ki mu koy def mbokkum jullitam wa taxwifihi ak it xupp ko di ko tiital moo xam da nga ko tiital ci ay wax mbaa ci ay jëf lépp dafa xaraam ci nit ki mu koy def mbokkum jullitam yooyu yëpp nag mi ngi xaraam fi gayri xaqin shar'iyyin ci lu dul xaqi sharia ci lu dul xaqi sharia mooy ci lu dul dëgg du yoon rek ndax bu fekkente nit ki da nga koy gëdd mbaa nga koy doyadal ngir yar ko mbaa nga koy xupp ngir yar ko su boobaa dina dagan waaye na fekk nag mu tegu ci diine waaye rek li ñuy bañ moom mooy kuy gëdd ab jullit ci lu dul dëgg mbaa mu koy doyadal mbaa mu koy tiital ci lu dul dëgg ngir rek fitnaal ko ak lor ko loolu moom moo xaraam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jullit jullitay mbokkam kon waru koy tooñ waru koy toroxal waru koy xeeb loolu di ab xadis bu wér boo xam ne day gën a firndeel xaq yi nga xam ne moom moo dox ci diggante jullit ak mbokkum jullitam wax na ci beneen xadis itam daal ne di saaganteeg sa mbokkum jullit day loolu moom ak kàccoor la loolu day wane ne kii ab saay-saay la xadis la bu wér boo xam ne Buxaari Muslim ak Imaam Ahmad ñëpp génne nañ ko kon jullit bu nekk su bëggee mucc na musal aw làmmiñam ci mbokk jullitam ndax moo tax ak njullitam mën a mat comme ni ñu ko waxoon sànq jullit bi ak njullitam bi man lu ne day musal mbokk jullitam ñëpp day mucc ci làmmiñam mucc itam ci loxoom am na xadis boo xam ne Imaam Ahmad génne na ko ak Abu Daawuda mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du dagan benn yoon ci ab jullit muy tiital mbokk jullitam laa yaxillu li muslimin an yurawwi'a musliman dagan ci benn jullit benn yoon muy tiital ay mbokk jullitam ci tàng ji rek léeg-léeg mu nekk ci ay wax mbaa mu nekk ci ay jëf lu mën a doon loolu dafa xaraam moo xam da nga yor ngànnaay di ko jëme sa mbokk di ko ci tiital mbaa nga koy wax ay wax yoo xam ne yëpp ay menaces lay doon yooyu dañ koy aay ci mukallaf bi mu koy def kon mën nañ taxaw fi ba ëllëg ñëw ak yéen ci li ci topp ñu fàttali mbokk yi rek ne borom téere bi laata muy ñëw ci attey laab ak attey julleeg yooyu dafa njëkk indi ay war-war yoo xam ne dafa war mukallaf mu ne lim tam yu bari ci yi nga xam ne dafa xaraam ci mukallaf mu ne wayajibu dina war alayhi ci moom mukallaf dina war ci mukallaf mu ne xifdu basarihi wattu ab gisam min an nadari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam war na ci mukallaf mu nekk mu sàmm ay bëtam ba du xool lenn lu xaraam ay bët nit ki da ko war a sàmm ndax lu mën a yóbbee nit ki musiba la ni ko benn weykatu arab wax ne kullul xawaadisi mabdaaha min an nadari wa mu'damu naari min mustasgari sharari kam nadratin ahdasat fi qalbi saaxibiha fi'la sihaami bila qawsin wala watari nee na mboolem ay yëpp musiba yëpp ci xool lay tàmbalee comme ni nga xamee ne sawara woo seen muy tàkk ak lu mu rëy rëy ci ay ferñeent yu ndaw la tàmbalee daane bari waa nit ku xool benn xool rek mu jëmbat fitna ci xolam ndax xoolkat léeg-léeg day mel ne ab fett day mel ne balu fett boo xam ne bu ko nit ki defee rek mu jam ko jam boo xam ne mën na koo lof te loolu day gën a firndeel xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko te alxaakim nettali ko ci mustadrak mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xoolkat ak fett la goo xam ne fett gu ñu tooke la ci fett iblis yi la bokk kon képp ku bëgg a mucc war ne sàmm ay bëtam ba du ca xool lu xaraam bari waa na kuy tàbb ci njaaloo mbaa muy tàbb ci ak mooy yàlla
mbaa sax muy fooy awraam te fekk la ko waral mooy xool awra ba xelam nekk ci sëy mu jural ko fitna ba mu tàbbi ci lu xaraam loolu moo tax nit ki di war a sàmm ay bëtam mu ne wala yaxillu du dagan lahu ñeel ko moom mukallaf moomu an yandura mu xool ila muslimin jëm ci ab jullit bi nadratin ci ab xoolin bopp tuzihi da koy lor illa an yakun dara mu nekk lu dul mu nekk faajiran di ab saay-saay di ab kàccoor su boobaa nag faye ji bu kon day wat ca saasa hijraanuhu gàddaay ko nee na dagalu ci menn mukallaf muy xool mbokkum jullitam xool bu koy lor xoolub jéppi mbaa xoolub tiital mbaa xoolub lor daal loolu daganu ci benn jullit mu koy def mbokkum jullitam lu dul rek mu nekk ab saay-saay kàccoor boo xam dafay mooy yàlla nga xool ko xool boo xam ne dangaa bëgg mu jàjju bàyyi mooy yàlla googee muy def xam ngeen ne jullit dañoo sàkku ci moom muy ubbi kanamam ci ay mbokk jullitam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis bu wér boo xam ne Buxaari nettin la ko wax ne muuñ li ngay muuñ ci sa kanamu mbokkum jullit ab sarax la danga cee am tuyaabay sarax kon jullit dañoo bëgg muy ubbi kanamam te bañ ji tëj kanamam mbaa muy xool ay mbokk jullitam xool bopp ku ko xool mën nga caa tiite mbaa mën nga caa loroo li ñu waxoon sànq itam ci war gi mu war ci mukallaf mu ne muy sàmm ay bëtam am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko te Buxaari ak Muslim ñëpp génne nañ ko mu ne doomu aadama day boo gis am na ay cër ci njaaloo am na cër ci njaaloo te jafe na lool mu mucc ca daal ne cëram yi benn bu ci nekk mën naa am bàkkaarub njaaloo mën naa tàbbi ci njaaloo maanaam mu ne bu dee ñaari bët la seenu njaaloo mooy xool lu xaraam xool jàmbur bu xaraam maanaam awra ju xaraam bu dee ñaari nopp seen njaaloo mooy déglu lu xaraam lu jëm ci mbirum sëy bu dee làmmiñ la seen njaaloo mooy wax lu xaraam bu dee loxo la seen njaaloo mooy laal lu xaraam bu dee tànk la seen njaaloo moom mooy dox jëm ci lu xaraam maanaam jëm ci mbirum sëy daal na nag xol day mooy bëgg xol moom day bëgg fu mu toll te itam dafay ngéejoo am loolu muy bëgg waaye nag awray nit ki nga xam moom mooy def mooy yàlla ki dëgg-dëgg moom mooy dëggal xol loolu xol bi bëgg mbaa boog mu wuuteeg moom loolu lépp kon di tekkale ne kon ay bët dana yóbbu nit ki ci njaaloo moo tax mu ne kon war na ci mukallaf mu nekk muy sàmm ay bëtam bu bëggee mucc waaye itam du dagan ci moom muy xool mbokkum jullitam xool boo xam ne da koy lor ba mu des nag ab kàccoor saay-saay bi mooy yàlla moom dagan na nga xool ko xoolu boobu ngir jàjj ko rek ngir waar ko ba mu bàyyi mooy yàlla googu yi mu nekk mu wéy ba léegi di wax ci war yi war mukallaf mu ne wayajibu dina war alayhi ci moom mukallaf xifdu jamii jawaarixihi mu sàmm mboolem ay cëram sàmm leen ba benn du ci mooy yàlla mastata lum man kem kàttanam xam ngeen ne cëri doomu aadama yi benn bu ci nekk mën naa def ay mooy yàlla te cëri doomu aadama yi bu yowmal qiyaama cër bu ci nekk yàlla da koy laaj muy wax yàlla wax na ci alquran ne yow doomu aadama yow jullit bi bul dugg ci lu sa yoon nekkut bul dugg ci lu leerut bul wax lu la leerut bul lekk lu la leerut bul déglu lu baaxut ndax inna samaa dégg bi ngay dégg ci sa nopp yi wal basara ak gis gi ngay gis sa bët yi wal fuaada ak xol bi kullu ulaay kaana anhu mas'uula lu ci nekk des koy laaj doomu aadama bu ëllëgee kon nit ku bëgg a mucc faaw mu sàmm mboolem cëram yépp moo tax mu ne kon war na ci mukallaf mu nekk mu sàmm mboolem cëram yépp ba benn du ci mooy yàlla mu sàmm ko lum man wa an yuhibba war na ci mukallaf mu ne itam muy bëgg lillahi ngir jëmmi yàlla lépp lu muy bëgg na ko bëgg ngir jëmmi yàlla wa yabghada ta muy bañ itam lahu ñeel ko moom yàlla mais bañ itam ngir jëmmi yàlla loolu lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ne képp koo xam ne daa wax ne jëf ji gën ci jëf yi
jëf ji gën ci jëf yi mooy bëgg ngir yàlla ak bañ ngir yàlla. loolu xadis boo xam ne Abu Daawuda nettil na ko. wax na ci benn xadis itam boo xam ne ba tey Ahmad ak Tirmisi nettil nañ ko ne képp koo xam ne da ngay joxe ngir yàlla, di xañe ngir yàlla, di bëgg ngir yàlla, di bañ ngir yàlla, di denc soxna mbaa ngay maye soxna ngir yàlla, kooku moom matal nga sa diine wala boog yaa ngi sàkkoo matal sa ngëm yàlla. kon war na ci mukallaf mu nekk muy bëgg ngir yàlla waaye bi bañ tam mu bañ ngir yàlla. mu ne itam war na ci mukallaf tam wa yarda muy gërëm, muy kontaan, muy d'accord lahu ñeel yàlla, lépp lu muy gërëm di ci ànd na ko def ngir yàlla. wa yarda te muy bañ itam te muy mer lahu ñeel ko moom yàlla. kon mukallaf ne bëgg di bañ ngir yàlla waaye itam di gërëm di kontaan di bëgg ngir yàlla waaye itam di mer ngir yàlla, di meral yàlla te bañ di mer ngir intérêt bu àdduna wala leneen. wa ya'muru war na ci mukallaf itam wa ya'muru muy digle bil ma'rufi ci lu baax wa yanha ta muy tere anil munkari ci lu bon. mukallaf mu nekk itam war na fu mu toll di digle lu baax lu mu man waaye itam di tere lu bon. xam ngeen di digle lu baax ak tere lu bon yàlla da ko digal jullit ñi ne wal takum minkum umma na nekk ci yéen xeet woo xam ne yad'una ilal xayr dañuy digle dañuy woote jëm ci aw yiw waaye ñu digle lu baax di tere lu bon. wax na itam feneen ci alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéen nekk xeet yu gën ci xeet yi. wax ne yàlla dina tànn ci mboolem nit ñëpp waaye nag charte ba mooy ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar mooy da ngeen digle lu baax di tere lu bon. yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne giñ naa ci yàlla mi nga xam ne ci loxoom la sama bakkan nekk ne faaw ngeen di digle lu baax di tere lu bon wala suñu ko defut yàlla dina wàcce ay musiba ay balaa teg ko seen kaw te su boobaa ñi gën ci yéen bu ñu ñaanee yàlla du leen faale, du nangu seen ñaan. kon da ngay gis ne ko ñàkk a digle lu baax ñàkk a tere lu bon day tax sax ba ay musiba dal ñu te buñ ñaanee yàlla ñi gën ci ñun buñ ñaanee yàlla du ko nangu. kon mukallaf mu nekk war nay digle lu baax di tere lu bon kem kàttanam ndax loolu mooy tax mu bokk ci xeet yi nga xam ne ñoo gën ci xeet yi. digle lu baax ak tere lu bon nag ku koy def da caa war a ànd ak sellal di ko def ngir jëm yàlla rek tax bañ ko def ngir wutu tur wala bëgg daraja mbaa intérêt bu àdduna. waaye itam ak xam itam jiitu ko mu xam-xammee xam li lu baax xam lu bon waaye itam mu koy def ci xikma waaye itam mu jiital la ëpp solo teg ca la ca topp. loolu lañ ko sàkku ci képp ko na ngay digle lu baax mbaa ngay tere lu bon tam ànd ceeg ak nooy itam nag ànd ceeg ak nooy. mu ne wayajibu waaw kon ñu taxaw fi balaa audio bee gudd ñëwaat ci beneen audio. kon wa yaxrumu moo ci topp dama juum léegi wax wa yajibu waaye wa yaxrumu ginnaaw bi nga xamee ne wax na yi war mukallaf yu bari ci war mukallaf ba noppi dafa tàmbul nag di wax yi xaraam ci mukallaf mu def ko. moo tax ne wa yaxrumu dina xaraam alayhi ci mukallaf mu nekk alkazibu fen te mooy wax lu amut ay xaraam ci mukallaf mu nekk. loolu nag lu yomb la te li ci tàbbal nit ki itam léeg-léeg mën naa yomb bari ko seetlu waaye nañ xam ne ci bàkkaar yu mag yi la bokk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko tere lu bari mas naa wax saxaaba yi ne leen na ngeen moytandiku di fen di wax lu amut ndax fen kat dafay ñoddi nit ki di ko yóbbu ci ak kàccoor te ak kàccoor muy ak caay-caay day yóbbu nit ki di ko yóbbu day ñoddi nit ki di ko yóbbu ci safara. daane léeg-léeg nit di fen ci lu ndaw di fen ci lu ndaw ba yàgg mu dem ba tàmm fen ba mujj nekk ab fenkat ñu bind ko ci yàlla ne kii daal fenkat la. xam nga ne loolu musiba la, loolu musiba bu mag a mag la. kon fen daa bokk ci bàkkaar yu mag yi, bokk itam ci màndargam naafeq. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu lim màndargay naafeq muy ñeent bool na ca koo xam ne su waxtaanee rek wax lu amut, saa yi waxtaan rek dana fen. kon xaraam na ci mukallaf muy wax lu amut. fen nag boroom xam-xam yi
sedd nañ ko ay xaaj ne am na ci woo xam ne woo war la am ci woo xam ne wu dagan la am ci wuñ sopp am ci wuñ cib yu war mooy bu fekkente ne ab tooñkat dafay wër kenn bëgg koo néewal doole bëgg nangu àll mbaam bëgg koo lor kooku nëbbu ci béréb mu ñëw di la ko laaj tam leer na soo ko waxee fa mu nekk mu lor ko te da koy tooñ rek suba moom day war ci yow nga fenn ko gisuma ko baa nga sax nga sànni ko na ko nee la jaar ngir rek mu kii mucc suba moom fenn day war loolu misaal la ci fenn yi nga xam ne moom lañ topp mooy bu fekkente ne yéefar yi dañuy xeex ak jullit ñi itam wala noonu lislaam ci xeex ak ay jullit suba sopp nañ ci yow nga boo mënee tiital noonu yi kii ne leen kat jullit ñi am nañ gànnaay yu bare bare seen lim itam toll na nangam ngi tiital leen rek loolu luñ sopp la bi nga xam ne itam dafa dagan mooy bu fekkente ne fen wi day defar ab diggante wiñ ci bitam moom mooy léeg-léeg di fen ci sa jabar ngir bëgg lu ko neex te la ngay wax naroo ko loolu léeg-léeg mu doon lu xaraam léeg-léeg mu doon lu xaraam waaye léeg-léeg du àgg ci xaraam waaye sib rek lay doon fen wi xaraam nag mooy woo xam ne moom benn intérêt amu ci te nit ki da koy def ngir wor mbaa ngir nax nit ñi mbaa ngir lekk alal nit ñi kon fen lu xaraam la mu ne wala xiibatu ak itam jëw itam dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi daa bokk ci bàkkaar yu mag yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko alquran sax moo ko njëkk tere yàlla da ko nuroo lekk sa yàpp mbokk mu faatu sa mbokk mu faatu ba medd ngay lekk yàpp woon noonu mu bone ak noonu mu ñaawe ak ni ñu koy seexloo noonu la bàkkaar bi ñaawe mbaa nu ko raw te yonent bi sax daan na tere lool nit di lor mbokkam jullitam ci deram mbaa ci alalam mbaa ci deretam wax na ne kullul muslimi alal muslimi xaraam jullit bu nekk la sa mbokkum jullit am ci deret mbaa alal mbaa ab deram dafa xaraam ci yow waroo cee jalgate dara te jëw daa bokk ci yàq deru nit ki daa bokk ci yàq deru nit ki kon bokk na ci di xaraam ci mukallaf mu nekk itam mooy al xiibatu mooy jëw moom itam nag am na ci ay détails yu ci borom xam-xam yi def ci kañ lay dagan imam Nawawi ci Riyadu Salihin andi na fa buntu boo xam ne da ko tuddee buntu bi nga xam ne fa la ñuy wax kañ la jëw di dagan mu séddale ko ci juróom benn kii mooy bu fekkente ne daal dañ laa tooñ ngay dem di kala tooñ ci yoon su boobaa dagan na nga wax fa lam la tooñ wax fa itam ay ayibam ay sikkam ngir ñu jël sa xàq jëw itam dana dagan léeg-léeg bu fekkente ne dañ koy wax ngir dimbandikoo ko ba mën a soppi lu bon ak itam kuy mooy yàlla nga bëgg koo delloo ci ak njub nga koy wax ci kanam koo xam ne jàpp na soo ko waxee dana ko dindi suba dagan na nga wax fa ay ñaawteefam ngir ki nga koy wax man koo saafara wala ngay laaj lu mel ne nga wax àtte bi ne ko diw de def na ma nangam ak nangam baa ko def ku def loolu lan mooy àtte bi ak nan lay def ba mën a fayu suba loolu foofu jëw dina fa daggan mbaa ngay moytandikuloo sa mbokk ji dit ayu kooku gis koo xam daal aw ayam moom dafa rëy lool lu mel ne koo xam ne manduwut nit ñi jàpp ndaa mandu dagan na nga yee nit ñi ne kii kan manduwut mbaa koo xam day luubal nit ñi jàpp ne moom daa mandu nga yee leen ci ne day luubal ginnaaw ba ñu amee ay preuve yooyu loolu su boobaa nee ñu loolu du bokk ci cadre jëw bi xaraam bokk na ci itam bu fekkee da ngaa gis nit koo xam ne dafay jànge ci koo xam ne déggut diine mbaa day réeral nit ñi rek am koo xam ne moom xamul dara dem di jàng ci moom daga na su boobaa nga yee ko ne ko kat diw alwaam nangam wax ko daal wax yoo xam ne mooy wane ne kooku moom wër si di jànge ci moom wala boog ay jikkoom daal baaxut subaa itam loolu du bokk ci jëw yi xaraam kon yooyu moom la borom xam-xam wax na moom su boobaa de su ko boole ci jëw yi nga xam ne dafa xaraam bokk na ci itam kàccoor boo xam ne moom dafay def ay mooy yàlla di ko siiwal ci kaw kooku itam su boobaa nga di ko wax ngir dénoncé ko ak naqarlu ko ak bëgg mu saafarawu du bokk ci jëw yi xaraam wala nga tudde nit aw tur woo xam ne da nga koy jub du xamle ko lu mel ne nit koo xam ne moom turam dëgg-dëgg wiñ ko gën a xamee mooy ku patt ki mbaa ku tëx ki mbaa ku gumba gi nga koy wax ngay waxtaan ak kenn nag bëgg mu xam ko tax nga ne ko gumba ga mbaa patt ba ngir mu xam ko subaa te noonu nee ni loolu du bokk ci jëw yi xaraam waaye bu dul loolu nag jëw moom daa bokk ci bàkkaar yu mag yi ci bàkkaar yu xaraam yi kon xaraam na ci mukallaf mu nekk muy jëw wan namimatu ak rambaaj xaraam na ci mukallaf mu nekk itam muy rambaaj te rambaaj itam
mooy jaxase ab diggante jële ci kii yóbbu ca kee ngir jubli leen a jaxase loolu lu xaraam la te yonent bi sasam nee na ku koy def du dugg àjjana laa yadxulul jannata nammaamun loolu xadis la bu wér a wér yonent bi nee na képp kuy rambaaj du dugg àjjana yàlla waxoon na yonent bi sasam ne ko wala tuti' kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim bul topp képp kuy giñ ci ak doyati mbaa ku doyati koo xam ne daal dafay aybal nit ñi di dox ci ay rambaaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa romb ay xabru wax na ñaari bàmmeel yi de seeni borom ña ngi leen mbugal mu metti kenn ka lañ koy mbugale mooy daan def bu tuuree ndox bu demee woon nag du bàyyi ba du ndox bi set da koy bàyyi ne di weeyal sobe si muy toq ci ay yéreem kenn ka nag lañ koy mbugale moom mooy daan dox ci ay diggante di ko yàq di rambaaje nit ñi rambaaj képp ku koy def yow man xiyaam bu dekkee ñaari kanam lay indaale ci bàkkaar yu mag la bokk kon képp ku koy def na nga ko moytandiku moo tax mu ne xaraam ne ci mukallaf mu nekk muy rambaaj wal kibru ak rëy itam mooy di rëyeelu ak jàpp ne yaa gën nit ñi di kawe kaweelu koo gis jàpp ne yaa ko gën mbaa ngay suufeel nit ñi di leen jaay daraja mbaa ab juddu mbaa alal loolu lépp dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi te mooy rëylu kon rëylu daal mooy di màgg ci kaw nit ñi rek jàpp ne yaa leen gën kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay bàkkaar la te itam lu xaraam la ci mukallaf moo xam ne jullit nga képp ko bëgg a mucc kon da ko bëgg war a moytandiku di xeeb mbindeef yàlla yi koo gis jàpp ne yaa ko gën ba noppi itam di nëbb dëgg maanaam daal bañ a nangu dëgg loolu mooy rëy loolu dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi mu teg ci wal ujbu ak naw sa jëf mbaa naw sa bopp loolu itam daa bokk ci bàkkaar yi mag yi nga xam ne xaraam na ci mukallaf mu nekk boroom xam-xam yi sax dañ koy xaw a nuróole ak rëy waaye nag bokkuñu ujbu moom mën naa nekk ci nit ki muy naw boppam mbaa muy naw ay jëfam kon loolu itam daa bokk ci bàkkaar yu mag yi am na ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett yii de daa bokk ci alal nit te mooy nay gu ëpp ak topp bànneex bu mu ëpp ak nit ku yéem boppam mu teg ci war riyaa ak njistal itam mooy di jëf ay jëf yoo xam ne defoo ko ngir yàlla waaye danga koy def ngir rek nit ñi tagg la ci wax ne diw moo baax diw moo mën a jaamu yàlla diw loolu dafa xaraam ci mukallaf mu nekk te itam dafa mën a yàq jëf lool julli sax li muy baax ñu koy def di ci boole ngistal mbugal lañ cay jële yàlla mi ngi wax ci alquran naan fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun alladina hum yuraun ña nga xam daal bu ñu julli dañ cay boole ay caaxaan ba noppi itam di ci dugal ngistal lu doy waar la yàlla ŋàññ na ko ci alquran ci béréb yu bari am fi ñu wax ne wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yurauna annaas ak feneen fu ñu wax ne alladina hum yurauna wa yamnauna almaun kon ngistal baaxu ci dara te day yàq jëf borom xam-xam sax dañ koy xaw a nuróole ak bokkaale yàlla mooy daal kuy jëf ju baax ba noppi di ci ngistal bëgg nañu tàgg la ci day mel da ngay bokkaale yàlla ak ñeneen ndax jëf ji kon yàlla kese taxul ko koy def te loolu sax am na xadis bu koy firndeel boo xam ne Abi Saïd al-Xudri moo ko nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax benn bi saxaaba yi ne leen ndax du ngeen ñëw ma wax leen loo xam ne moom laa gën a ragal ci yéen ci masiixu dajjaal ba mu waxee loolu saxaaba yi ne ko kay wax ñu ko mu ne li loolu de moom mooy bokkaale yàlla gu nëbb daane te loolu moom mooy nit ku taxaw jëf joo xam ne lam ci jublu rek mooy bëgg nañu tàgg ko ci te mooy ngistal xadis la boo xam ne imam Ahmad ngeen nettali na ko Ibnu Maaja kon ngistal lu mata moytandiku la ci ay jëf
mu teg ci wasumaatu ak déggtal itam mooy ngay def ay jëf yoo xam ne ba nga koy def naam yàllaa taxawoon wéet nga ba kenn gisu ko sellal nga itam ba kenn gisu ko waaye nag ginnaaw nga génn nag di ko wax ñeneen ngir bëgg ñu naw la ci waaye itam day yàq jëf muy njistal moomu. kon di def jëf ju baax ba noppi génn di ko waxaat loo xam ne kenn yëgu ko woon nga génn di ko waxaat nit ñi loolu moom mooy déggtal loolu day yàq jëf. mu teg ci it wal xasadu ak iñaan itam daa bokk ci bàkkaar yi nga xam dafa xaram ci mukallaf mu nekk moom itam day yàq jëf. iñaan moom mooy nit ku am xéewal nga yéene ko mu ñàkk ko mbaa nit koo xam ne musiba da koo dal nga yéene ko loolu moom mooy kiñaan. loolu itam ci bàkkaar yi mag yi la bokk. moom nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne am na ay lor yu bari ba ca jiitu moom mooy day yóbbe boroom njàqare loo xam ne du jeex mukk. bokk na ci itam mooy musiba la moo xam ne nit ko def du ci am fay musiba la moo xam ne day dal nit ki te du ci am fay. bokk na ci itam mooy aw xas la woo xam ne kenn du ci tàgg boroom. ba ko ñeenteel itam moom mooy day waral merum yàlla. juróomil ba itam moom mooy day ub buntu tawfiq. kon kiñaan baaxut lu mat a matandiku la moom nag feebar la boo xam ne am nañu ko yàlla nattoo ñoo xam ne bëgg ñoo gis kenn ku am lu baax seen kanam kuñ gis itam mu am ay xéewal dañ koy yéene mu ñàkk ko waaye loolu feebar la te itam bàkkaar la te itam dafay lool nit ki ci boppam bon gum bon moo tax ba yàlla di digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na ngay muslu ci ayu ku kiñaan wa min sharri hasidin isa hasad. kon loolu ma tax moytuñu ko la am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yenn ci nit ñi day feebar yalan dal gaa yu njëkkee dal na leen te feebar yooyu moom mooy kiñaan ak bañante. kiñaan dafay yàq jëf kon lu mat a moytuñu ko la am beneen xadis bu gudd boo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci iyyakum wa zan maa ngi moytuñu ko loo jot lu ñaaw ba mu demee ba ca biir ma ngi wax naa wala taxaasadu bu leen di iñaanante kon kiñaan tam daa bokk ci bàkkaar yu mag yi bokk itam ci li mat a muslu mat a xeex itam ci bakkanum nit ki. wal bughdu ak bañ ab jullit itam daa bokk ci bàkkaar yu mag yi. xadis boobu ma waxoon sànq bokk na ca ya ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere mooy wala tabaghadu bu leen di bañante. kon ay jullit leen yàlla digal moom mooy dañoo war a bëggante waaye waru ñuy bañante. xadis la boo xam ne boo xaalee Muslim ñëpp génneel nañ ko. kon xaraam ci mukallaf mu nekk muy bañ mbokkum jullitam loolu dafa xaraam. mu teg ci wa ru'yatul fadli ak gis ngëneel alal xayri ci keneen mooy daal jàpp ni yaa gën kenn gis kenn ba jàpp ni yaa ko gën ak lu mën a tax nga jàpp ni yaa ko gën rek loolu dafa xaraam. moo xam ab judd la moo xam ab taar la moo xam alal la moo xam xam-xam la lu mën a doon loo sukkandiku ba tax nga jàpp ni yaa gën kii rek su boobaa xamal ne yaa ngi am bàkkaar ndax loolu yàlla da koo tere dafa wax ci alquran ne fala tuzakku anfusakum huwa a'lam bi man ittaqa. bu leen di jàpp ne yéen a gën kenn di tagg seen bopp ndax moom yàlla rek moom moo xam ki gën te wax nañu ki gën mooy kan mooy ki gën a ragal yàlla inna akramakum indallahi atqaakum. kon nit wër di gis kenn ba jàpp ni moo ko gën ndax loolu bu amee rek xeebel da yàlla am réeral te day dugg si naw sa bopp te day dugg si. kon yooyu yëpp ay bàkkaar yoo xam ne yu xaraam la yoo xam ne ku nekk war na koo moytandiku. mu teg ci wal hamzu ak ragaju lañ koy firee wal lamzu ak ñeleju. hamz ak lamz moom mooy di ayibal nit di feeñal seeni sikk di feeñal seeni sikk wala boog daal nga leen di léebu mbaa ngay def ay junj yu wane ne daal da nga leen a bëgg a sikkal. yàlla nee na ñiy def loolu mbugal mu mag méttee métti moo leen ñeel
am na ci alquran saar woo xam ne mu ngi tudd suratul humaza mooy saaru sikkal yàlla ma nga tàmbalee saar wa ci waylul li kulli humazatin lumaza mbugal ñeel na képp koo xam ne def humaza mbaa lumaza mooy hamz ak lamz mooy daal di sikkal nit ñi ci seeni alal mbaa seeni der wax na feneen ci alquran ne wala tuti' kulla xallaafin mahin hammazin mashaa'in bi namim nga foofu hammaz nee na yonent sax na nga moytandiku képp koo xam dafay sikkal nit ñi borom xam-xam yi nee ñu alhamzu mooy di sikkal nit ki ci bu teewee mu teew nga koy sikkal lamz rek mooy di sikkal nit ki bu fàddoo am na it ñeneen ñu wax ne alhamzu mooy di sikkal nit ñi ci sa gémmiñ mbaa say bët lamz nag mooy nga leen di sikkal ci saw làmmiñ mbaa daal say cër lu ci mën am rek hamz ak lamz moom sikkal nit ki la man nga koy sikkal ci di tudd loo xam ne ayibam la mbaa nga koy sikkal ci di wax loo xam ne luñ koy xeebe la loolu lépp daa bokk ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne dafa xaraam ci mukallaf mu nekk mu def ko am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñiy def hamz ak lams mooy di sikkal nit ñi ci seen làmmiñ mbaa seeni bët ak ñiy rambaaj ñoom day yàlla da leen ni dekkal yawmal xiyaam ñu amee kanami ay kalbu ay xaj kon loolu xam ngeen ne lu mata matandiku la yàlla wax na ci alquran sax wala talmizu anfusakum bu leen di sikkal seen bopp mooy ku sikkal ay jàmbur daa mel da ngaa sikkal sa bopp te sax day mel yàlla ngay sikkal ndax waaye mel yàlla moo ko melal kon booy sikkal kenn day mel ne yàlla ngay sikkal loolu nag lépp da ciy dugg nit koo xam dañ ko war a ràññee mel ne mbubb rek nga di ko wax naan nga di ko woo naan ana borom mel ne mbubb mi mbaa ana borom mbubbu couleur sàngam mbaa ana borom baat bu naqari bi mbaa ana borom mbaxana mu nàngam bi mbaa ana borom wax ju leerub ji yooyu yëpp ay xeetu sikkal la nit ki yoo xam ne lu mat a matinu ko la ndax bàkkaar la yu mag a mag bàkkaar la yu mag a mag ginnaaw bi ma waxee hamz ak lamz ba noppi mu teg ci wal abasu mooy fo itam dafa xaraam ci mukallaf yàlla mi ngi wax ci alxuraan naan afa xaasitum annama xalaqnaakum abasa ndax da ngeen a jàpp ne dama leen bind rek ngir fo loolu da koo wax ngir yedd ñu fo baaxut te mooy def lenn jëf joo xam ne amul benn njariñ yàlla dafa bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ko ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mépp fo ba yëpp mbóorante rek yoo xam ne jullit bi mi ngi koy def ay caaxaan la ay neen la du ca am benn fay ba mu des ñett mooy góor guy foo ak soxnaam wala góor guy foo ko fasam ngir tàggat ko wala boo góor guy foo ci ak fet ngir tàggatu ci wàllu jam yooyu foo rek moo dagan waaye yu dul yooyu rek dëganu ci jullit bi xëy na nag du foo yëpp xaraam nekku ne foo yëpp xaraam am na yu dagan waaye lu mën a xaw rek foofu daal bu fekkente ne amul njariñ ci àdduna amul njariñ àllaaxira moom du yell ci mukallaf mu koy def da ko war a moytandiku mu teg ci was suxriyatu ak reetaan nit loolu itam dafa xaraam bu ñu waxee reetaan nag jubluñ sax nga di ko reen yi waaye daal nga koy wax baat yoo xam ne dañ koy jublu sikkal ko ak bëgg ñu ko koy xeebe lu mel ne koo xam ne wax ji leerut muy wax nga di ko toppandoo mbaa koo xam ne dafa am laago yu nekk ci moom day soox mbaa daal yu mel noonu nga di ko toppandoo mbaa nga ko tudd lu bari ngir bëgg ñu xeebe ko loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk yàlla mi ngi wax ci alxuraanul karim naan yéen jullit ñi bu kenn ci yéen di ree moroomam laa yasxar xawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna xayran minhunna laa talmizu anfusakum nee na daal bu kenn ci yéen ree ay moroomam ndax mën naa am ngay ree fekk moo la gën jigéen ñi tam bu kenn ree sa moroom jigéen ndax mën naa am ngay ree sa mbokkum jigéen fekk moom moo la gën kon soxriya damuy rey nit ki ak di ko mokke ak di ko kekkantoo ak tudd ay ayibam ngir ñu xeeb ko ca yooyu yëpp daa bokk ci bàkkaar yi xam dafa xaraam ci mukallaf mi reetaan sa mbokkum jullit wala sax sa mbokkum nit rek wala xeeb ko daa bokk ci
musiba yi gën a màgg. am na hadis boo xam ne imam Muslim génne na ko ak ñeneen mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen nit ki day doy na ko sëkk aw ay mu xeeb mbokkum jullitam daan ne lépp jullit dafa xaraam ci mbokkum jullit moo xam deretam la moo xam ab deram la moo xam alalam la. loolu moo tax ba kenn ku nekk war ne sàmm yooyu ba bañ a jalgati ci xàqi jàmbur. borom téréb di lim yi xaraam ba léegi wa yaxruma alayhi kon xaraam na ci mukallaf ba léegi ak zina njaaloo itam dafa xaraam ci bàkkaar yu mag yi la bokk. njaaloo mooy góor guy seeg jigéen jum tëkkul wala jigéen juy seeg góor gum tëkkul loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk. yàlla wax na ci alquran karim ne wala taqrabu zina bu leen jege njaaloo ndax innahu moom njaaloo moom kaana faaxishatan wa saa sabila daa bokk ci bàkkaar yu mag yi waaye itam muy gu bon foofu la yóbbee boroom ci la yóbbu boroom. bu ñu waxee njaaloo nag ya koy jiitoog yëpp da cay ànd dafay xaraam moom itam waxoon nañ ko ci jotaay bi weesu ne ci doomu aadama yi ci bari mën nañoo njaaloo bët yi njaaloom mooy xool nopp yi njaaloom mooy déglu gémmiñ gi njaaloom mooy wax loxo itam njaaloom seen njaaloom ñooy laal tànk yi itam seen njaaloom mooy dox kon yooyu yëpp nit ko war na ca téye boppam te xam ne ay bàkkaar la te ni ko yàlla waxee rek mujj gu bon a bon la amee. mu ne war nazaru ak xool araam na ci mukallaf itam muy xool ilal ajnabiyati ci jàmbur yu jigéen wa talazzuzu ak di bànneexu di kalaamiha ci ay waxam. xaraam na ci nit itam ci jullit mukallaf muy xool jàmbur yu jigéen mooy ñoo xam ne rek daganut maanaam dagan na ci moom mu takk leen maanaam alaa muñ ko daal kooku dafa xaraam ci mukallaf mu leen di xool. yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquraan karim ne ko waxal jullit ñu góor ñi ñuy damm seen i gis bariñ xool jàmbur yu jigéen ñi nga wax jigéen ñi itam ñu damm seen i gis bariñ xool jàmbur yu góor yi. kon xaraam na nit di xool jàmbur bu jigéen waaye itam xaraam na ci moom muy bànneexu ci ay waxam am na ci alquraan foo xam ne yàlla mi ngi wax waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen bu ngeen dee wax bu leen di loggal seen wax may bu leen koy neexal daal ba mën a attiré góor ñi waaw fala taqda'na bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. kon gannaaw waa kër yonent bi sax nañ tere di neexale wax ak di wax ci kanam ay góor wax joon mën naa jur fitna ak see kon keneen kon xaraam na ci mukallaf muy xool jaamu bu jigéen baa muy bànneexu ci ay waxam. loolu nag suñ jamono ji moom mat naa bàyyi xel lool rawatina télé ñi seetaan ak internet beeg yooyu mat na ci bàyyi xel bu baax a baax rawatina nag déglu ay waye xeet yooyu. wa akulu amwaali naas yi ba tey xaraam na ci mukallaf muy lekk alali nit ñi bi xayri tiibi nafsi ci lu dut teeyu bakkan. lekk alali nit ci ay nax ci lu dut teeyu bakkanam ci lu dut ak tayeefam loolu itam daa bokk ci bàkkaar yu mag yi te dafa xaraam itam. loolu itam dafa xaraam bu ñu waxee loolu nag xeetu gerek yooyu yëpp da dugg ci biir lépp daal loo xam ne da nga koo lekk ci nit ki te tëyu ko nga xam ne da nga koo nax mbaa nga forcé ko ba mu jox la ko te maanaam tëyu ko wala boog tey na ko waaye daa amut pexe yooyu yëpp yu xaraam la yoo xam ne koo koy lekk itam safara rek ngay lekk te bu yem xeamee di nga ko fay kooku nag sa soxna ak sa doom a ci yem say soxna itam lu ñu jege ak say doom seen alal bu fekkee joxuñu la ko waroo koo lekk dafa xaram ci yow. mu teg ci wal aklu ak lekk alal bi shafaati ci am ramm aw bi diini wala ci diini ba tey ci diine wala lekk alali nit ci am ramm mooy daal dik ko loo koy defal am tinu bëgg koo tinu tax nga laaj ko alal wala boog mu am lu mu soxla ci yow loo xam ne xàqam la nga ne ko nag faaw nga jox ma nàngam ma doog la ko defal loolu lépp mooy akul bi shafaa loolu lu tasaaroo la ci suñu jamono ji waaye nañ xam ne lu xaraam la xeeti gërig yëpp day dugg ci biir. lekk ci diine itam moom mooy di wane diine ci kaw wane lislaam wala rek sax ngay woote woo mbirum diine ñu la jox alal ngir diine ja fekk doo ko ci def loolu lekk ci diine tudd mbaa ngay laaj dara ci turu diine ñu la koy jox ba noppi doo ko def foofa yëpp lu xaraam la te ci bàkkaar yi mag yi la bokk. wa taxiru solaati ak yeexe julli an awqaatiha ci waxtu ya
ba tey itam yéex a julli ci waxtu yi ci bàkkaar yi mag yi la bokk ndax julli bu nekk yàlla ko wutal waxtoom waxtu mi tàmbali ak waxtu mi jeex kon ku ko yeexee ba waxtu wa jàll sa amoo ngànt lu ko mat sëkk da ngay am bàkkaar bu mag a mag ci bàkkaar yu mag yi la bokk ci bàkkaar yu mag yi la bokk mu ne waaw kon yéex a julli ci bàkkaar yu mag yi la bokk ñu bàyyi ci xel bu baax a baax julli moom kenn war di ko faat kenn war di ko yeexe waxuma ak di ko faat ndax gannaaw ñu nekk ci xare ba sax di xare ci yoon yàlla ñoom la ko yàlla jéggalut xanaa diggal leen nu ñu jullee kon asa keneen te yàlla mi ngi tagg ci alquran ñi nga xam dañuy sàmmonteeg julli walladina hum ala salawatihim yuxaafidun ñu tagg ñi nga xam ne dañuy sàmmonteeg julli yi waaye itam nag dig mbugal ñi nga xam ne dañuy sàggane julli fa waylun lil musallin alladina an salatihim saahuun wax na ci naafeq itam ne ñoom wa iza qaamu ila salaati qaamu kusaala mooy daal buñ jógee di julli ji dañuy jóg ànd ak tayeel boole ko di njëstal am na saxaabi bu ñu wax Abdullah ibn Mas'ud nee na mas ma laa yonent sax ne ko jëf yëpp ban moo ci gën mu ne ma xanaa julli ca waxtu wax mu ne ko bu jàllee bu ci topp mu ne ma topp ñaari waajur mu ne ko bu ca topp mu ne ma jihaad kon gis nga ne julli ca waxtu wax yonent sax nee mooy jëf yi gën ci jëf yi mooy jëf yi gën ci jëf yi kon yeexe ko moom lu ëpp a def la rawatina nag moom di ko faat loolu moo tax mu boole ko ci bàkkaar yu mag yi mu ne wala yaxillu du dagantam lahu ñel ko moom mukallaf suxbatu fasiqin mi ànd akub kàccoor ab saay-saay wala mujalasatuhu wala muy toogaaleeg moom li xayri daruratin ci ludut darura mooy ci lu mën a ñàkk daal li xayri darura mooy ci lu mën a ñàkk kon dafa xaram ci mukallaf itam muy ànd ak kàccoor ak saay-saay mbaa muy toogaaleeg moom mbaa muy lekkandoog moom ci lu mënta ñàkk ci loo xam ne mën naa ñàkk ndax am na ci xadis boo xam ne yontu daa wax ne nit ki muy àndal rek moom lay jël diineem loolu moo tax ba ànd ak koo xam ne ku jubul la mata daw almaru ala diini xalilihi falyanzur ahadukum man yu xaalil loolu la yontu sax wax ni ku nekk daal ka muy àndal lay jël jikkoom kon nag ku nekk nay xool ka ngay àndal moo tax moo waxoon benn saxaaba ne ko laa tusaaxib illa muminan wala yaakulu taamaka illa taqi mooy daal bul toog ak ku dul ku gëm yàlla saw ñam itam bu ko kenn lekk ku dul ko ragal yàlla bul anten sa kër kenn koo xam ne ku ragalu yàlla la loolu lépp dañ cee daw rek muy bañ mu wàll nit ki jikko kon ku nekk war na xool bu baax a baax ñi muy àndal ak ñi muy toogaaleel ak ñi muy lekk bindu juróom ginnaaw bi nga xamee ne borom téere bi wax na yu bari yoo xam ne dafa araam ci mukallaf mu def ko te fañ yemoon ci jotaay bi weesu mooy du dagan ci mukallaf muy ànd ak ab saay-saay faasiq te faasiq mooy koo xam ne du def ndigalu yàlla yi te itam du bàyyi ay tereem mooy du dagan ci mukallaf muy ànd ak ku mel noonu mbaa muy toogaaleeg moom ci lu dut xanaa lu mënta ñàkk daal mu teg ci it ne wala yatlubu du dagan ci mukallaf muy sàkku wala yatlub mooy du sàkku moom mukallaf rida al maxluqiina ngërëmul ñi ñu bind ngërëmul mbindeef yi bi suxtil xaaliqi ci merum ci binde te mooy yàlla subhanahu wa taala qaala wax na allahu yàlla subhanahu tudd nañ sellam ga ne wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduuhu in kaanu muminin ne dagg na ci mukallaf muy sàkku ngërëmul yàlla muy sàkku ngërëmul mbindeef ci di merloo yàlla maanaam daal di def lu neex ay mbindeef te fekk loola neexut yàlla di dabu ba neexu ay nit ba tax ngay mooy yàlla di def loo yàlla di koy mer loolu dagg na ci mukallaf mu koy def mu indi aaya alquran boo xam ne mi ngi suratu tawba te laaya boobu boroom xam-xam yi am nañu wax ne dafa am ci naafeq yi ko waxoon lu ñaaw yonante bi am ci saxaaba yi am ku dem ñetti la ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam yonante woolu ko wax ja ba mu ñëwee nag muy giñe ko waat di wax ne waxuma ko ba loolu amee nag ci la yàlla wàccee laay bi ne day ñoom dañuy wax ju ñaaw te buñ teewee seen kanam nag di ko weddi ak di giñ ngir rek bëgg ngeen kontaan waaye dañu war a xam ne day wallahu wa rasuluhu ahaq an yurduhu yàlla ko yonentam daal ñoo gën a yayoo ñuy wax loo xam ne ñoom dañ cay kontaan in kaanu mu'minin bu fekkee ñoom ñu gëm lañu kon laay boobu moom la borom te andiwaat di wane daal yàlla daal ak ko yonentam ñoom ñaar ñoo gën a yayoo ñuy sàkku seen ngërëm
ñu gën a yeyoo ñuy def seen bànneex ci keneen ku mën a doon kenn wuta sàkku bànneexu kenn loo xam ne yàlla àndu ca mbaa yonente bi àndu ca ndax yàlla ak yonente bi nag ñoom lañ war a jiital ci lépp. mu andi itam xadis boo xam ne yonente wax na ko di gën a firnde loolu mu wax mu ne waqaala wax na alayhi salaam moom yonente bi yàlla na jàmm nekk ci moom waxoon ne ne laa taata déeful topp li maxluqin ñeel am mbindeef fii maasiyatil xaaliqi ci mooy aji bind ci te mooy yàlla. loolu xadis la boo xam ne imam ahmadu na xam ne génn na ko ci musnad yonente bi nee na kenn du topp kenn ci lu naqari yàlla, kenn du topp am mbindeef di dab bànnee xam ci loo xam ne yàlla da cay mer, ci loo xam ne ak mooy yàlla la, ci loo xam ne ak mooy yàlla la. mu ne wala yaxellu du dagan lahu ñeel ko moom mukallaf an yafala mu jëf. am na ci téere yoo xam ne dañuy bind an yafsala waaye loolu njuumte la. an yafala mu jëf fi'lan jenn jëf xatta ya'lama lu dul mu xam xukmallaahi attab yàlla fii ci jëf ja. maanaam daal du dagan ci mukallaf muy jëf jenn jëf te xamul loolu lan may atteem. kon nit ku nekk dafa war a xam lu diineem. nit ku nekk dafa war a xam lu diine ba lépp lu muy jëf mu xam lay atteem ca diine, ndax bu ko xamut mën na jëf jënd jëf jàpp ne mi ngi bégloo yàlla fekk ma ngi koy merloo, mbaa muy jëf jënd jëf jàpp ne lii lu baax la fekk loolu lu baaxut la, mbaa sax mu am jëf jox da koy moytandiku bañ koy def ndax jàpp ne baaxut te fekk loola mooy la baax. kon mu kàllaf mu nekk dafa war a xam lu diineem ba lépp lu muy dugg mu leer ko, xam itam la ca yàlla àtte. loolu moo tax mu ne lu dagan ci mukallaf mu jëf dara lu dul mu xam la ca yàlla àtte ba noppi. soo xoolee téere bi tudd Ihya Ulumuddin al imam Ghazali ma nga fay wax ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci loolu, dëppoo nañ ci ne daal mukallaf mu nekk lu dagan ci moom mu def dara lu dul mu xam la ca yàlla àtte ba noppi. ba tey tamit imam Shafi'i ci Risaala wax na fa ne mukallaf du dagan ci moom mu jëf jënn jëf lu dul mu xam àtteb yàlla ca jëf ja. mu ne képp kuy jaay mbaa ngay jënd war ngaa xam lu àtteb jaay ak jënd ak la ci yàlla daganal ak lan ca tere. képp kuy luye war ngaa xam lu àtteb luye. képp koo xam ne da ngay àtte war ngaa xam ne àtte bi nekk ci àtte. képp koo xam da ngay leble war ngaa xam lu loolu. ku julli itam mbaa nga bëgg a woor mbaa nga bëgg a aj màkka yooyu yëpp war ngaa xam lu la ci yàlla àtte, xam itam la koy baaxal ak la koy yàq ak noonu lañ koy defare nag noonu itam laab. kon daal lépp lu nit ki def rek da ko war a xam lu mu noppi. kon xam lu moo war a jiitu jëf du caa topp. mu ne wayas ala war na ci mukallaf itam muy laaj al ulamaa boroom xam-xam yi. mukallaf mu nekk bu fekkente ne xamut nay laajte, ndax yàlla moo wax ne fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun. bu fekkente ne xamu leen laaj leen ña xam. lépp looy bëgg a dugg rek laaj ko ñette xam dara, su ko defee ñu teg la ci yoon bala nga cay dugg nga mën a xam la ngay def ak fa ngay teg sa tànk. ndax suñ mbiri adduna yi donc lépp lu ci waay def da nga koy jàng. ki bëgg a ñaw ndima day dem jàngi téyeer ba man ko, ki bëgg a tabax day dem jàngi maçon ba man ko, ki bëgg a yat day dem jàngi ministre ba man ko, ki bëgg a defar oto itam noonu. lépp lu waay bëgg a def daal xam nga na ngay def yoon ba ngay jaar ba man ko. ku bëgg a tukki sax na ngay def ak kër yi ñuy laaj rek fooy jaar ba déposé ba am visa fa nga bëgg a dem ba tukki fa. loolu lépp dañ koy xam ba mu leer. kon nag ba def suñ mbirum diine itam nag dañ ko war a xam. bu fekkee xamoo ko itam nag nga laajte, nga laaj borom xam-xam yi. loolu moo tax mu ne wees ala war na ci moom itam muy laaj al ulamaa borom xam-xam yi. wa yaqtadi war na ci mukallaf itam muy roy bil muttabaina ci ña nga xam ne ña ngay topp li sunnati muhammadin sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. alladina gaa yooyu nga xam ne yadulluuna dañuy tegtale ala taatillahi ci topp yàlla, wa yuxaziruuna te ñuy moytandikuloo nit ñi min ittibaa sheytaani ci topp sheytaane. nee na mukallaf mu nekk su bëggee mucc war na muy roy ñi nga xam ne dañuy topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñi nga xam ne jàng nañ ba xam tey jëfee la ñu xam. yow mi nga xam ne bëgg ngaa mucc te xëy na sa xam-xam demewul noonu war ngay roy ñooñu, ndax ñooñu mooy ña nga xam ne ñoom dañuy tegtal nit ñi nan la ñuy toppe yàlla, di leen digal tam ñuy jaamu yàlla, waaye tam di leen moytandikuloo topp seytaane ak topp loo xam ne du yoonu yàlla.
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp ku dund sama ginnaaw ci yéen de dana gis ay wuute yu bare ci diina jéeg ci lépp dal na nag su boobaa la lay digal mooy na ngeen tënku ci sama sunna ak sunna sama saxaaba yi nekk sama ginnaaw te wuutu ma te mooy ñii gindee dal na ngeen ca mooy bu baax a baax jàpp ko ak seeni bëñ ngeen ko ngànk ak seeni bëñ loolu waxin la mooy na ngeen ci mooy bu dëgër rek te ngeen mooy tëddu ko nag dañ sos ca mbir ya ndax lépp loo xam ne lu ñu sos la sama ginnaaw te andiwuma ko fi woon loola ak réer la loolu xadis la boo xam ne Abu Dawud ak Tirmidi ñëpp génn nañ ko mooy xadis boo xam ne xadis bu wér la kon ku bëgg a mucc war ngay roy yonente bi di roy ay saxaabaam di roy taabi'in yi ñëw ginnaaw saxaaba yi ak nit ñu baax ñu seen ginnaaw te jaar ca yoonu ñooña mu ne wala yarda bu mu gërëm moom mukallaf bu mu doyloo li nafsihi ñeel boppam maa la nga xam ne radiyahu doyloo na ko wala gërëmloo na ko al muflisuuna way perte ya alladina mooy ña nga xam ne daat sànku na amaaruhum seen dunduga fi gayri taati llahi taala ci li dul topp yàlla mu kawe mi nee na mukallaf war naa am gis-gis bu sori bëgg itam lu baax lu rëy te bañ a doyloo rek la nga xam ne ñu perte ña moom lañ doyloo ñu perte ña nga xam ne seen dund gépp dafa sànku ci lu dul topp yàlla dañ ko sànk daal ci ay neen ak ci ay caaxaan ñooña wër di doyloo lañu doyloo ña perte ña mooy ña nga xam ne yonent bi sasam jàngal na ko ci ab xadis benn bis mu wax saxaaba ne leen ndax xam ngeen ku perte ñu ne ko ku perte da ci ñun mooy koo xam daa amoon ba yàgg amatut koo xam dem daa doyatut ñaar dërëm yonent bi ne leen ki perte sama xelu de mooy koo xam day ñëw yowmal xiyaam andi ay julli yu bari ndax daana julli andi ay koor ndax daana woor andi ay azakaam andi ay jëfam yu baax yépp waaye nag daa masa xas kee ŋàññ na kee lekk alalu kee tiriyaa kee duur kee tuur deret fee su ko defee nag ba mu ñëwee ak jullam yu bari ak kooram yu bari ak azakaam yu bari ak saraxam yu bari ak jàng alxuraanam ñu ne ko nag ñii de da nga leen a tooñoon kee mas ngaa jël alalam kee de mas nga koo wax kàddu gu ñaaw mas ngaa jëw kee mas ngaa saaga kee mas ngaa su ko defee nag mujj nag ñuy jël aw yiwam wu bari woowu muy koori julleem tiyaabay julleem yooyu ak koor yooyu di ko fayee ñam tooñoon ñu dema dem ba sax yu baax yi mu amoon yépp te yaakaaroon ko jeex su jeexee te ñoom ameel àq jeexut ñu jël seeni bàkkaar ñoom ameel àq di ko sëf moom xam ne kooku fa muy mujj mooy day mujj te xeer ñu tab yóbbu ko safara loolu xadis la boo xam ne imam Muslim génnee na ko ak Tirmisi ak imam Ahmad kon kooku mooy ku perte mooy ku andi jëf yu baree bari yowmal qiyaam ba jàpp dana mucc waaye nekkate sàmmul woon ay cëram sàmmul woon ay làmmiñam sàmmul woon àqilo diggante ak nit ñi ba tax ñëpp jël seen xaq ci moom mu mujj far moom te xëy di daal di tàbbi safara kon mu kàllaaf mu nekk war ne daw loolu la borom téere bi bëgg a wax ñooñu nga xam ne ñooy way perte yowmal qiyaam mu ne fa yaa xasratuhum yéemu naa ci seen njàqale lu rëy la woo naa seen njàqale lu rëy la xasra mooy njàqale lu méttee ak rëccu gu metti loolu sax moo tax yowmal xiyaam ñu ko tudde yowmal xasra mooy bisub rëccu ci képp koo xam ne sàgganoon nga ba defoo la nga war a def kon fa yaa xasratuhum yéemu naa ci seen rëccu ga ak seen perte ga ak seen njàqare la yowmal xiyaam wayaa tuula bukaa'ihim ba tey itam yéemu naa ci seen jooyu yàggee yowmal qiyaam dañuy jooyu metti ndax réccu yowmal qiyaamati mooy yowmal qiyaam dañ ko tudde yowmal qiyaam te mooy àllaaxira rek ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ne li tax ñu tudde ko yowmal qiyaam li muy tekk mooy bisub taxawaay ba ñu ne ndax nit ñi dañ ciy taxaw ci la nit ñi jóge ci seeni xabru ci seeni bàmmeel ñëpp dekki taxaw ngir dem taxaw ci kanamu yàlla mi wax ci alxuraan naan yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin bis dana ñuy taxaw ñeel yàlla moom nga xam ne moom lépp am na ñu wax ne dax ñu ko tuddee yawmal qiyaam mooy ndax mboolem yi seere jaam bi di seere ay jëfam yawmal qiyaam dañuy taxaw di ko seere te loolu ñu ngi ko sukkandikoo ci yàlla wax ne inna la nansuru rusulana walladina amanu fi lxayaati dunya wa yawma yaqumul ashhad am na it ñu ne yowmal qiyaam dañ ko tuddee yowmal qiyaam ndax foofu maandu moo fay dox kenn du fa tooñ kenn kon maandu lañ fay doxal moom lañ fay taxawal
loolu tam seen tekkal mooy li yàlla wax ne wa nada'u al mawazin al qista li yawm al qiyamati fa tuzlam nafsun shay'a kon daal yawm al qiyam yooyu yëpp da koy tekk mu ne nag ki nga xam ne nag dafa perte yawm al qiyam moom ay jëyoon dana yàgg lool te itam dana fa perte dana fa rëcc gu metti kon mukallaf moo xam ne bëgg ngaa mucc na nga fexe mucc ci loolu te bul doyloo loolu nga xam ne moom la ñooñu doyloo te mooy di jaamu yàlla foo toll waaye nag sàmmoo saw làmmiñ sàmmoo say bët sàmmoo say loxo sàmmoo say nopp fegoo sa bopp dem ci alali nit ñi mbaa seenu der yooyu yëpp day tax ba nit ki du mucc yawmal qiyaam kon sàmm lu am solo la loo mën a jaamu yàlla nañ ciy bool di sàmm ndax mooy tax nga mucc loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo texee di yawmal qiyaam bu ëllëgee la ñuy wax dañuy rëccu di wax ne yaa xasrata gis nga baatu xasra bi ñu waxoon léegi ñëwaat na te muy rëccu ak tiitaange yaa xasrata ala ma farattu fi jambillah wa in kuntu la min as-saxirin aw taqul law anna allaha hadani la kuntu min almuttaqin aw taqul hina tara al-azaba law anna li karatan fa akuna min al-muhsinin dañuy rëccu naan aka neexoon ma bañoon a sàggan li ma sàggan ci diine yàlla ci aka neexoon ba ma jub ga dikkalee ma dégg lu baax ma toppoon ba bokk ci ñu ragal yàlla mu ne aka neexoon tey ji ñu mayat ma dellu adduna ba mën a jëfaat lu baax bokk ci ñay rafetal su loolu lépp amee na yàlla yedd na ne leen balaa qad ja'atka ayati li ngeen wax daal taxawut tey fii yawmal qiyaam ndax samay laaya ak samay waar ak samay ndigal ak tere ñëwaloon ne leen ci yawmal qiyaam ca adduna fa kazzabta biha ngeen weddi ko wastakbat ngir réylalu rek ak réer wa kunta minal kaafiriin kon mu kala bu bëggee mucc na fexe jaar ci siraatal mustaqim ndax mu mucc ci loolu nga xam ne moom la way perte yi di daj ëllëg yawmal qiyaam ginnaaw bi nag borom téere bi nag daal di ñaan yàlla ne nasalullah ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu moom yàlla mu sell moomu nga xam dañ koy soral lépp lu yellu ci moom ñoo ngi koy ñaan an yuwaffiqana mu dëpp la ñoog dittibaa sunnati nabiyina ci topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wa shafiina ak suñu way ramm mooy ka ñuy ramm moom yonente boobu nga xam ne mooy suñu yonente te moo ñuy ramm wa sayidina ak suñu sang te suñu sang moom yonente bi turam mooy muhammadin muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ginnaaw bi mu waxee ne képp ku bëgg a mucc na topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaan yàlla ne yàlla nañu yàlla dëppaleeg ñu topp sunna si yonente boobu nga xam ne mooy suñu yonent te mooy ki ñuy ramm te mooy suñu sang moom mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu rek mooy tax a mucc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu si bëgg a jóge daa wax ne bàyyi naa ci yéen day mbir yoo xam ne bu ngeen ca jëfandikoo du ngeen réer sama ginnaaw du ngeen sànk du ngeen réccu ëllëg yawmal qiyaam te mbir yooyu moom mooy téereb yàlla bii di alquran ndax yàlla moo ko wàccee ci man te lépp lu mat a leeral na ko ci wax naa leen ko daal di wax saxaaba yi ne leen waaw su ma fi jógee sama ginnaaw de dana am ñu ñëw di ma leen laaj su boobaa lu ñu leen wax saxaaba yi na ko su boobaa de dañuy wax ne ñun day seeral nañ ne yow li la yàlla yónni woon lépp jottali nga ko te itam jooxe nga li la yàlla yónni woon na nga ko war a jooxee te itam laa biire nga sa kem kàttan lépp loo xam ne lu am njariñ la wax nga ko ba waxee loolu yottalaa yëkkat ab baaraam sànnikaay bi yëkkat ca kaw mu jëm asamaan di ko bank ko tàllal di wax ne yàlla seeral li ñuy wax ba mu ñetti yoon kon képp ko bëgg mucc na fexe di roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dëppoog ay ndigalam te moytu ko ay tereem loolu moom mooy tax a mucc kon ñu taxaw fii nag